Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, woman. Hey woman, yeah. Senegal woman. Hey woman, woman. Asalaamaaleykum yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar welcome back to Sportcast 221 team baa ngi nii tey nag maa fi nekk Mamour Instant ak CJ nuyu naa la. waaw Mamour les ziar nuyu naa la toi aussi di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy déglu ñëpp waaw di leen def welcome back xam naa ni moom xawoon nañ fee yàgg quoi. surtout suñu waay tamit yow gis nañ la gis mais temps yi. non gis nañ la moom temps yi moom gis nañ la moom. benn émission kese laa raté. mais quand même waaw on a un peu de déception après le match d'hier mais. ça va y aller moom. waaw tey dañoo am beneen gan bu bees suñu invité Samba naka mu nag. Samba ça va. bienvenue ça va lépp jàmm merci. naka yi tey. merci ñoo ngi nii rek. team baa ngi nii bismillah. merci dalal jàmm kay. dalal jàmm. merci. waaw comme d'habitude rek ñu ngi am 13 si ginnaaw moom du feeñ mais mooy loolu noonu. bagage yi moom mooy génne yéen ñuy laaj borom voix bu neex bi. 13 a ngi noonu 13 bismillah. waaw Mamour maa lay nuyu di la siyaar. di nuyu CJ di nuyu suñu invité bi Samba. merci di ko wax welcome. bon di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi suivre lii di épisode bi. waaw kon gars yi comme ni ñu ko waxee rek CJ tëj na baal bi nee na. déception. demi déception. sax na parce que amical la quand même. amical waaw comme tey moom daanaka benn sujet la ñu am bu ñuy waxtaanee rek mooy équipe nationale Sénégal bi kii 2 matchs amicaux yi mu war a joué benn bi contre Brésil joué na ko ba pare ñu dóor ñu 2-0 beneen bi ñu ngi ko war a joué mardi. kon CJ ñu tàmbalee si yow analyse avant match. non mais non quand même. avant ça yow mi dem training. ñun ñëpp dem entraînement dem si gis joueurs yi waxtaan ak joueurs yi ok yaa ñu war a wax noo dundee. noo dundee joueurs yi quoi ak match yi ak lépp ambiance bi inside ci biir ak ci biti quoi ok li ñu war a laaj. waaw demal gars yi moom yow li ñu jox ñu scoop bi quoi après moom mu ñëw ubbi fi match bi. waaw kon man comme gars yi ñaan nañ ma loolu naa ko may. waaw man nag bon daanaka seen regroupement bi yëpp équipe nationale maa ngi fa woon depuis le début ba ni ñuy demee démb Turquie maa ngi fa woon bon gis li ma gën a jàngat mooy gis naa groupe bu soudé ñoo xam ne ni ñoom ñëpp ay xarit lañ ambiance bi si équipe bi loolu moom neex na ma trop ndax da ngay gis joueurs yi ñi ngi foo ñi ngi ree ñoom ñëpp mënoo xàmmee kii mooy kii gis naa tamit respecté nañ mag ñi bu baax a baax ñoom Koulibaly ak Gana Gueye ak Sadio Mané ma gis tamit joueurs yu baax ñoom ñëpp nag pour dire vrai man kii expérience bi ma am ak ñoom gars yu baax yu disponible ñun nekkoon nañ ci hôtel bi mais dañuy ñëw wàcc nuyoo ñun waxtaan surtout Sadio Mané moom daf maa marqué quoi parce que grand joueur boo xam ne ak ni mu mel si àdduna bi ñëpp di ko wër mu ñëw fekk ñu mën nañu may leen ma ñëw bi mu ñëwee toog ak ñun taxaw ak ñun waxtaan ak ñun jox ñu ay conseils ba pare bon photo ak ñun jël temps pare pour Koulibaly ñëw na waxtaan ak sama waa ji. mais nag si italien la ñoon wax dañ maa seppi rek sànni ma quoi loolu naa yeesul. non mais quand même. waroo woon dégg lu ñuy wax quoi c'était. entre italien quand même. ku ne xam na. kii tamit pas de 6 bu nekk gaan bu baax gaan bu cool ñëw nañu waxtaan lu yàgg c'est plus de 1 heure de temps. ñu la waxtaan si àdduna bi et tout macha allah sans oublier nag suñu copain. Serif suñu waay waxtaan nañ xama kii problème amul ñàkk waxtaan rek moo am ak réero so moom tamit borom baax la. non Baye Fall la. à part ça va mooy loolu noonu Pape Thiaw tamit ko su baax daal gars yi daal 100% man nee naa côté boobu moom macha allah leen laay wax mooy fédération bi xam naa dañoo nekk apprentissage mais war nañ gën a am organisation et que loolu si biir émission bi dinañ ci wax. Sédhiou yow nag doo gis. non man moom kon ni nga ko waxee rek wax dëgg fa yàlla moom te déjà mën naa ni avant mi daje ak ñoom moom xam naa ni yow nekkoo fi woon mais waxoon naa ko épisode bii jàll maanaam ñun suudéo di bokk mel ni benn famille la quoi ñoom ñëpp ay mag ak rakk lañ jàppee seen bopp donc loolu lañ yàgg gis ci équipe bi te tey la gën a feeñ te tey après bu ñu ci amee expérience nii daje ak ñoom
tey lañ ko gën a gis quoi donc voilà maanaam macha allah moom affaire yi moom yàlla na leen cat seexlu waaw yàlla na yàlla seytaane tamit seexlu quoi xam nga rek affaire yi gën a baax gën a suudew gën a Sénégal jëm jëm kanam kaw quoi ñun drapeau bi moom gën a jëm kaw rek moo ñu ñor donc. kon ni nga ko waxee rek moom c'était une très belle expérience j'espère que ni mu fi ñëwaat si waa Londres parce que waaw quand même démb stade bi moom am na lu ma naqari quoi c'était comme être au Maracana hier laay brésiliens yi ni ñu jàppee match bi pop mais beneen yoon moom sénégalais yi laay wax ndax il y avait beaucoup de Gambiens yi nag tamit yéen tamit macha allah mention spéciale Gambiens yi ñoo ne nag doole nag vraiment trop kay non il y avait beaucoup de Gambiens vraiment gisoon naa ne macha allah moom Sénégal Gambie même la mais kontaan nañ si yéen quoi vraiment mais beneen yoon Sénégal xam naa ne fi ñëwaat Angleterre moom seen dëkk la ne fi ñëwaat. staff bi ne lañ bëggatuñ fi ñëw quoi. ndax seddaay bi non ñoom seddaay mais xaar leen ba ñu ñëwaat fi ay juin yooyu kon ñu defoon keroog wala mars sax baax na. te boobaa Sénégal yi dama bëgg ñu génn ak doole nag vraiment du kon Nottingham ñu defoon lu ëpp lool kay saa yi vraiment. loo gis ci préparation match bi. bëggoon naa intervenir foofu de. ñun bari woon nañ de mais problème bi leen la. maa loolu. jëluñu saa jox brésilien jël saa jox sénégalais dañoo mixé quoi. c'est ça léegi nag stade bi sold out na mais brésilien yi ñoo ñu ëppoon ma nga wax 80%. 90%. kay mais noonu te sénégalais yëpp ci kaw a kaw lañ ne woon presque. ticket yi gën a ciib lañ jël. maa la duñ leen dégg. mais loolu. dañoo nuroo couleur yi tamit jaune yi. waaw am na ci ñu bari ñuy sol ay. bizarrement mais c'est ñoom looloo seen couleur. en tout cas daal man li may wax foofu mooy ñun bari woon nañu mais aussi mooy loolu te aussi am na Leuz déjà keroog ñëwoon na fi. barki démb mi ngi may wax naan am na ku ko wax ne brésiliens yu bari seen fédération yi moo leen jëndal ticket may leen ko xam nga ndax c'est vrai ou pas. loolu ma leer su ma ko déggee moom ma gëm ko. bu fekkee noonu la fa demee nag là je dis que ni feeñ na ci biir terrain bi quoi. donc mooy loolu feeñ na ci biir terrain bi moom pour man baax na parce que lii daf ñuy préparer pour suñu waree dajee Maroc Algérie public bi day chaud. parce que Maroc waaw Maroc Algérie waaw da ngay jouer sans supporter. là ça ñu prépare psychologiquement c'est bon. Samba yow noo gisee préparation bi balaa ñuy dugg si match bi. non man moom gis naa ni comme ni kii di wax rek brésiliens yi moom bëri nañ ci stade bi moom moom feesal nañ ci stade bi mais daan comment on va dire ñun moom bëriwuñu mais on est tout le monde ensemble pour Sénégal jëm kanam rek. waaw loolu moom si. te ci match bi moom mun naa wax ni. tôt tard Sénégal moom dina jéem a am dara quoi. loolu moom gis naa ko ci match bi moom. bon léegi match bi bi ñu ñëwee si biir match bi balaa ñuy dugg si biir match bi. 13 est-ce que mën nga ma expliquer lu waral équipe bi tardé équipe boo xam yaa ngi war a football 4 heures. c'est yow bi ngay ñëw stade il était 3h02 parce que man maa ngi loon vidéo après bi ma xoolaatee samay vidéo 3h02 la ñu dugg si. léegi yow loolu loo ma si mën a expliquer ak su nekkee xam nga raison yi lu waral loolu. déjà man ci réseau yi maa ngi doon gis ñu daal def benn dagit vidéo Pape Thiaw post conférence bu match bi jeexee. xaw ma ndax yéen nga fa woon toog wala déet. waaw man maa ngi fa woon. mais am na kàddu yu mu yëkkati. nee na gars yi li ñu doxalee ak ñoom ça n'était pas respectueux de tout. je suis d'accord avec lui. donc pour man partagé naa moom lu mu wax parce que man ressentir naa ko man gis naa ko man ba ma ñëwee stade remarque boobu laa njëkk a def. bien vrai que ñoo ngoon si biti yàgg nañ si biti et tout mais am na yoo xam ni sax doo ko bàyyi xel mais après ba ñu duggee stade noonu benn commune ci la ñëwee ni ma pour lu tax Sénégal échauffé wul. ay 3h30 et quelques moo jotoon. Brésil presque jeexaloon 10 minutes kay la def échauffement. Brésil presque jeexaloon ñoo ngi doon def échauffement bu intense. groupe fii groupe fee. ñi nga xam dañoo toog ci banc bi ne à côté ñi nga xam dañoo war a jouer tamit di def seen i mbir. nga xam ne ñoom am nañu avantage ci ñun déjà point numéro 2 bus bi Pape Thiaw nee na dañoo amoon embouteillage bi ñuy ñëw. waaw parce que xam nga stade bi ak suñu hôtel bi dafa sooree
mi ngi noonu. une heure de temps su nekkee. mais ñun Ouais. fii lañ nekk xam nañ affaire Xam bi nañ fa loolu. demee embouteillage bi loolu tamit sooy xel jógee nangu sud na. ba nord moom C'est- xam nañ day Chelsea ba Arsenal. ce week-end Ouais. la woon quoi. Week-end aussi. ok Yeah. te Surtout defaluñ loolu. leen kii bi daa mel ni xam nga ñu koy waxee noonu. itinéraire bi, ah? waaw. non non amul kenn ku leen. donc embouteillage bi lañ dund comme ñun niñ koy dundee fii. vraiment n'est-ce pas. c'est ça. Yeah, donc c'est ça. mi point numéro 2 point numéro 3 ne woon nañ toujours ci li Pape Sow wax laay wax. Waaw. Pape Sow nee na gars yi waruñu woon def reconnaissance de terrain. waaw parce mais que ñoom veille de veille- match bi le foofu veille lañ de match. entraînement yi. waaw xam nga conférence biir de stade presse bi, Arsenal. conférence man dugal naa ko si groupe bi. Mi ngi bu noonu. Brésil Ah. ñoom kii bi si fajar gi fa la ñu entraîné. Friday bi. Arsenal si Stadium, fajar bi waaw. ce qui n'était pas prévu et ce qui n'était pas normal parce que. neewutoon ci ñoom- kii bi aussi. waaw ñoom ñoo. ñaari équipe yëpp amuñu woon droit. amuñu woon kii. c'est amuñu woon Brésil droit. fa la ko defee Sénégal yóbbu ko kii bi. Mi ngi fa noonu. la defee Yeah, kii training. training bi. ak foofu tamit training bi tamit doon la foofu sore. tamit Entre foofu hôtel ñaata la ak plus ou training. moins pour ñu Une heure leeral. et demie Une heure et minimum. demie. une heure de temps et demi. minimum waaw. minimum. QPR ba hôtel ba. QPR ba hôtel ba. foofu waaw. naan une heure de temps la sax. non une heure et non demie. genre bu dee. Aller kii bi, retour. retour bi non non non. non non allez kese. Allez une heure kese. et Allez demie. kese. Une alors heure et xam demie. nga le c'est chaque jour. fulam day am circulation. voilà foofu Yeah. heure bu ñuy jugee Entraînement nit ñi entraînement dañuy foofu wàcc. waaw heure bu dañuy koy wàcc quoi. circulation la. léegi pour ñu leeral. aller ak retour bi plus ou moins ñaata temps la. all together. Nga waaw, def all together. 3 heures wala 2 non heures et demie. 2 heures et Minimum demie 2 heures et 2 demie. heures et demie dina ko def. minimum 2 heures et demie. Deux mii heures. beneen point encore. yeah loolu. Léegi nag- man maa ko fekkee maa ko dund. léegi nag après nag si la sama xel ñëwee ci bis bi. Brésil ban heure la ñëw stade. waaw teel a Brésil ñëw. kay teel na ñëw 2 heures. 2 heures et 2 demie, heures ah. et demie maximum Ouais. ñu ngi woon si biir stade bi. bi ngi noonu Sénégal nag mi ngi ñëw ay 3 heures. 3 heures 2 la Leen doon bis bi wàcc. di wàcc. léegi yaa ngi dégg loolu nag moom amee man dama ne fii il y a quelque chose parce que dañoo beral loxo Brésil. te feeñ na Vraiment. leer na naañ. leer na naañ. ci biir match bi aussi. ñu ñëwee si match bi dinañ si wax. donc waaw. mën nañoo gën a yaatal foofu donc man foofu laa ñëwee. dama xamul ndax dugg ci sànq biir match mi ngi noonu sànq maa ngi doon participer ci benn live gars yi du si wax dama xamul ndax mbirum fédération la wala déet parce que tamit gars yi lu ñu waxoon tamit yéen na maanaa tey jii bu fekkee da ngaa ñëw ñu lay proposer match war ngaa mën a xam aussi sa équipe fan lay nekk ak yooyu xam man mbir ni muy demee en tout cas anyway li gëm naa ne man lii joué na ci 80% suñu si defet si si si. man loolu laa dawal parce que quoi soo xoolee suñ duggee parce que si gars yi match pour bi man dinañ si wax. mënuñu mais après bu ñu duggee ci biir match bi Super dinañ si cher. gën a yaatal. Samba yow retard boobu noonu yow loo ko mën a analyser ak loo si gis yow. non ci man moom lii moom question de fédération la. te lii organisation boo xam ne da ngay jouer au nord de Londres. mënoo jël hôtel ci sud Londres. loolu moom c'est la première chose. parce que yow match bi moo la fi indi te mënoo nekk di jouer match di war a traverser wu Londres ba Londres yëpp. ba sud bi te surtout ci weekend lay doon. donc ci man loolu moom ci fédération rôle fédération rek la mën a doon. mënul nekk leneen. waaw ñoom tamit mën nañu si am rôle. yow Sédhiou yow sa xalaat quoi si côté boobu yow parce que yow itam yaa ngi fa woon. waaw yéen ñaar sax mën ngeen. non maanaam laal ngeen point yow peut-être soo bëggee dégg dëgg ndax loolu quoi kon ni ko Thérèse waxee tamit maanaam point yëpp ñett point yooyu la te man li ma gën a li ma gën a concerné mooy le fait que xaw ma waa Arsenal ñoo ko waxoon la maanaam waroo kii la veille du match kenn benn équipe warul dem laal surtout loolu ndax reconnaissance bi ak a baax ci joueur maanaam yow ngay xam fan ngay kii fan ngay jouer lendemain bi loolu daa baax te club mu doon équipe nationale foo munti doon loolu day am fépp la man loolu laa mu ta concevoir quoi maanaam nga bere loxo kenn ki Brésil nga bàyyi leen ñu dem entraîner tester affaire yooyu xam ngeen waa Sénégal nag mayu leen loolu maanaam mooy loolu quoi mais en tout cas daal défaite la quoi am nañ défaite genre lii warul nekk lay du lay sax maanaam point yu gis point yu ñu war a mais yow gisoon na milieu professionnel tous les détails comptent. tous les détails comptent détail boo kii rek man am na ku ma toogaloon si journaliste yi mu ne ma c'est la première fois moom depuis bi muy nar a yàgg couvrir Arsenal ba léegi stade def na si plus de 6 ans. mais mosul gis équipe bu war a football retardé comme retard ne Sénégal defee. mu ne loolu dafa jaaxal man moo ko bàyyi sama xel. après bu ma ñibbee ma ne ko man mii sax daf ma jaaxal. ba pare en plus ba ñëwee si biir stade ba ñëwee si biir bus bi di dugg Sénégalais dañoo bloqué bus bi xaw ma ndax fekk na wala. waaw dañoo bloqué bus bi di woy di fecc et tout affaire loolu rek tardé nañ bus bi presque 7 à 10 minutes. waaw après ñoom balaa ñuy wàcc ba war a def dressing sumeeku solu affaire yooyu. est-ce que ay demi jotul woon.
foofu day métti léegi suñu jógee si transition boobu dañuy ñëw rek dugg si classement bi. ñu am Mendy si ak si camp yi am Koulibaly Niakhaté am Antoine Mendy droite am Jacobs gauche milieu terrain bi ñu am Gana Gueye Lamine Camara Gana Gueye Pape Gueye et Pape Matar Sarr attaque bi ñu am Sadio Mané à pointe am Iliman Ndiaye and Iso. mu nekk classement boo xam man d'après balaa match bi gars yu bëri loolu lañ laajoon mais après match bi dama gis yeneen réaction ñëpp tamit weddiwaat loolu jaaxal na ma léegi yow loo may wax si classement bi si ji. non classement bi moom saa yi ndax bon maa la ko doon laaj avant match bi après mënuñu wax sax de mais moom sama classement bi presque comme bu Pape Seck indi woon boobu la woon quoi. maanaam ñu koy nuyu au passage Pape Seck il est formidable. ce gars là papaam tamit ku baax a baax so Pape mooy Pape di leen nuyu te di leen xaar sax. Pape Seck waaw ndax ñoom sax ne Pape nee na su dina ñëwaat Londres ñëw bokk si kii non bokk quand même mënul ñàkk di la nuyu au passage quoi Pape. big up mais vraiment bii nii big sax waxoon na ko sànq maa ngi koy dégg bi façon kii match yii nii match Jackson la quoi maanaam équipe boo xamante ni Ancelotti sax xam ne ak. match Jackson. man moom loolu dinañ si ñëw. man moom xam ngeen ma. ñëwal rek xam ngeen ma damaa yàgg kaasal Jackson. non yéen kay booy dem rek tey doon wax de. yéen kay yàkkamti woon ngeen ma de mais ni ma dëgg daa may match yoo xamante ni kii moo ko moom ak yeneen match yoo xamante ni kii moo ko moom te yow say xool ak qualité bi Brésil am c'est vrai que nekkuñ ci période boo xamante ni mooy loolu nekkuñ période bu baax quoi Brésil mais am nañ ay joueurs de qualité. suñu milieu terrain bi sa défense bi def démb Eder Militão c'était haut niveau. latéral droit c'était exceptionnel. Sadio Mané même bu mu jugee latéral droit dem ak sax. Sadio Mané ba jékki-jékki rek changé dem si milieu. waaw som waa ji dellu fa nga jógee moo du fa am dara du fa am dara kay waaye mi jógee mais ma ne ko fa nga jógee moo gën a nooy rek mais milieu terrain bi tamit ak beneen joueur boo xamante ne damay koy kaasal saa su nekk Casemiro dem tamit nga ni match moom tamit foo ñu jox ko tuuti respect mais Estevao quel joueur Estevao c'est exceptionnel donc joueur bi maanaam équipe bi am na qualité quoi te sooy ñëw di teg benn Ismaïla Sarr nga koy teg point maanaam moom bokkul ak benn Jackson boo xamante ne ñëw def pressing mu foofu damaa yaakaar ni Pape Sow daa amoon tuuti ragal quoi man loolu laa ressentir. mais déjà nga teg ñaari latéral défensif ndax soo tegee benn Antoine Mendy teg benn El Hadj Malick Diouf je suis d'accord xam nga kenn ki day apporter offensivement kenn ki mais ñu teg ñaar ñëpp yoo xamante ni. bon du ma ne du la apporter dara offensivement parce que Antoine Mendy deuxième mi-temps xaw na yéegal niveau bi quoi maanaam. première mi-temps moom il était trop très timide man mais peut-être au même temps tamit mun naa ni échauffement bi tamit dina si jouer quoi. c'est Samba yow loo xalaat si classement bi comme ni ñu ko waxee woon. balaa ñuy dugg si biir classement bi moom lu ma munti wax Brésil moo ëppale Sénégal technique ci milieu bi. donc am benn point physique. day tax équipe bi mun a am sortie bu gën a baax quoi. comme genre défenseurs yi suñu amee pressing haut de l'équipe brésilienne. dinañ mun a sànni bal bi ci Jackson mu xaw a protéger wala beneen point. parce que man franchement Jackson neexuma noonu. ok mais au moins. mu neexul la bari. mais au moins dina xam na am physique tuuti quoi dina mun a protéger bal séddale bal yi. équipe bi yéeg quoi. waaw loolu moom waaw munoon na. après dinaa la siiwal. mais ça. point te tamit milieu bi parce que dem Sénégal comme genre 4-2-3 la football. léegi surtout te Brésil 4-3-3 lay footballé. waaw léegi ñoom sa ñetti milieu terrain yi contre ñaari milieu. de ci 3 contre 2 bi feeñ ci match bi quoi. loolu tamit feeñ ci match bi. c'est ça. 13 yow nag bismillah yow moom ñoo bokk camp moom. waaw man noonu comme ni ma leen ko waxee rek mbiru extra sportif yi pour man moo gën a dominer moo boole résultat bi. du lay mais pour man dafa compter quoi comme ni nga ko waxee pour man loo niveau détail bi gën a ndaw dafay jouer. te damay sensibiliser suñu code 9 yi waa team code 9.
dama leen bëgg a xamal ne lii na leen jàngal rek parce que daa lay norme Sénégal moo war a dóor Brésil mais gars yi am na lu ñuy def ba nga xam ni dañuy mettel ki nga xam ne moo gën a am avantage pour gagner dañuy def lu tout ba tagal ko ay mbir yu xaw a yéeme yoo xamante ni si beneen équipe bi day gagner par force parce que man démb gëmoon naa ne ak lu mënta demee Brésil day gagner te Sénégal gis naa ne man lu ma jaaxal Sénégal dañ ko joxoon loo xamante ne si xaw ma mbir yooyu ni muy doxee sax mais gars yi ni ñu doon waxee et tout dafa mel ni da nga doon gagné lu bari. par exemple soo tegee. fekkee xam nga si dara 250 000. mi ngi noonu xam nga loolu soo tegee 50 000 am 500 000. donc dangaa bëgg gars yi yeewu ci côté boobu. loolu mbiri néew loo xam day ñëw noonu rek am noonu rek ngeen gagné xaalis noonu comme ça. c'est ça yeewu leen ci côté boobu quoi. wala bàyyi leen sax naar bi. sama goro sama ñaari boy yi Fallou ak Papa. non bul wax tur bul wax tur. non dama lay wax damaa bëgg ñu bàyyi. parce que menacé nañ ma Basi ba mu desee laan demee. ñu woo ma ku si nekk message ma naa ma noo gisee équipe bi ma leen gañ rek man dem dama dëgër fit. man mii sax laa doon wax. waay ñun kay suñu gëm-gëm la ñuy ànd saa yi. waaw ndax suñu ko tegee day gañe. même footballistiquement waaw performance Sénégal moo war a dóor Brésil mais gars yi foofu laa waxee gars yi. déglu leen kon Thérèse. betting bi maanaam bet bi maanaam gambling bi maanaam naar bi. naar bi mbir la boo xamante ni si gars yi ay saay-saay lañ. baa leen di jël seen xaalis di ko yàq ci ay naan ngeen dem liggéey ñafe gañe seen xaalis parce que lii boo leen ko defee lii moo leen daal gars yi ñoo koy tey ñoo koy def exprès. déception gars yi mën nañoo kii match de attention. te naar bi loo si mun. loolu laa bañoon a wax nag dañ koy pertaat. non bien sûr benn solo. léegi loolu laa bañoon a wax. comme ni ko sama gars waxee. waaw ñun moom xoolal ñun ak waa betting moom muy xbet ak ñeneen ak ñeneen ñun man croix doxuñu si quoi c'est duñ si digal kenn parce que lépp loo xam ne nii c'est contre valeur rek ñun doxuñu si quoi. kon ñu bàyyi si mais beneen 20% bi damay ñëw si match bi vite fait parce que gëm naa ne tamit ak lu mën di xew war nañoo am ay jàngat. comme ni ngeen ci point yi ngeen ñëw noonu pour man. léegi nag ñu ñëw. mi ngi noonu 13 waaw. premier mi-temps premier 5 minutes. Iliman premier 20 minutes kay. premier 5. ah 5 minutes waaw. 5 minutes Iliman bal bi bi. ñu am occasion. ñëpp am confiance. stade bi yóbbu foofu loo wax premier 5 minutes dugg si équipe bi. waaw premier 5 minutes bi man gëm naa ne échauffement bu jaar yoon foofu heure bi la ne la ñuy wax. mais dañoo yéex a dugg ci match bi. pour man loolu foofu ñoo bokk foofu waaw bismillah. ñoo yéex a dugg ci match bi. et que Brésil daa ñëw rek Brésil dafa ragale woon Sénégal xel. Brésil si Ancelotti étudier na ko mais en même temps da koo respecté. donc ñëwul rek song ko mais ba mu ñëwee nag loolu mooy ne woon plan bi ba mu ñëwee nag ban am confiance suñ kaw ci leen deewee quoi. ñoom dañoo ñëw gën a am confiance première 15 minutes 20 minutes yi yaa ma gën a xam ji dominer ko. mais première 5 minutes ba Iliman téye bal bi. man noonu je m'attendais match XXL de Iliman Ndiaye loolu laa ko xaar. Angleterre Arsenal Londres. pour man moom da doon nekk ci. mais malheureusement demee nu mu demee nii te gëm naa ni après naa ci ñëw si biir. ok am na lu tax quoi. yes mais mi ngi noonu quoi pour man moom danoo ñëw premier 30 minutes yi newuñ ci. te yàgg naa kaa wax épisode yi passé dama naan man Sénégal man premier 20 minutes yi 15 minutes dama xamul ndax. loolu yàgg nañ ko. waaw dama xamul ndax coach bi moo ko choisir wala ñun ñooy absenté. mais dañuy yéex a dugg ci match. mais depuis genre maanaam depuis kay suñu 4 matchs day. waaw day non je te jure 5 matchs kay. à chaque fois à chaque fois te loolu maanaam dañ ko rectifier. sax ci biir match bi ma toog ak yow ñu dee premier 5 minutes. match bu mu neex ñu ne ma ne waaj tey dama koy dóor lu bëri. ñu dawal 10 minutes Brésil samp ñu. ma ne la laal poto. waaw ma ne la Sédhiou yow loo gis parce que nga ne waa équipe bi dafa tàmm di football lii nii 20 minutes yi day metti si ñun mais après 20 minutes yi ça va aller. dañuy yeewu yow loolu la si waxee. man ba léegi man maanaam dafa am gëm-gëm ci équipe bi ba xam man si ma sëppee sax même Angleterre noonu la fa demee yoon même su ma sëppee man dama naan première 20 minutes dañ ciy génn quoi. man noonu laa amee gëm-gëm ci équipe bi moo tax. mais beneen saa yi daamale leen 5 minutes affaire bi c'était bien après ñu gars yi moom waa Brésil ñooñu dangay gis ni ñoom ñooñu ko gën a soxla ñooñu gën a bëgg victoire bi quoi. c'est vrai contraste yi maanaam ñoom réaction yi ak. arrière bi ñu indi woon waaw arrière bi ñu indi woon maanaam ñoom revanche la ñu woon jël si. ba ci fans yi sax. waaw ba ci fans yi. stade bi da doon riir. man looloo tax ma naan man damaa yaakaar ni maa ngi woon Maracana quoi man damay tourné ma yaakaar ni maa ngi Maracana. waaw moo doon benn nga ne ma est-ce que nekkuñu Maracana ma ne la du ma ne la déedéet Samba yow loo gis premier 20 minutes entre équipe bi ak jeu comme Cheikh nu mu wax léegi ci match bi ci premier mi-temps bi gis naa ni que Brésil moo gën a soxla victoire par rapport au Sénégal. loolu moom feeñ na ci match bi loolu moom gis naa ko parce que ñoom dañ ñëw pressing ci kaw. te Sénégal daa mel ni woon ku ragal ku xaw a ragal. première commencement match bi tey gisuma personnalité ba mu bëri. ci suñu côté. surtout ci milieu terrain bi
bu ñu déggee bal passe derrière. jëlaat bal bi passe derrière on avance pas quoi. ok loolu moom loolu laa gis. ok nga point man moom man li ma gis mooy comme ni ko gars yi waxee du excuse nag du excuse mais équipe boo xam ne ni mënoo ngaa ñàkk a wax quoi ba pare bëgguma cee wax mais SFO day metti parce que je pense que c'est balaa seen premier souffle di génn de boo fekk ni ngi tàng jër dañuy sonn loolu dañoo samp boo xam ne nii sëpp boo xam ne nii il fallait ñu jël bii wala du ñu baax moo leen soo xoolee premier 20 minutes yi gars yi occasion yu bëri lañ ñoon jox dañoo ñu dóor lu bëree bëri mais balaa ñuy dem si deuxième mi-temps bi gisoo leen ne ñun sama xalaat ne dañoo am problème mu pressing haut suñu équipe defee pressing haut c'est dem Ancelotti dafa mel ni dafa jàng Pape Thiaw teg ñu pressing haut léegi yow loolu noonu loo siy wax suñu défense bi ak suñu góol bi si sortie de ballon yi 13 waxoon naa la ko nee naa la mën nañ cee jëlee enseignement yu bari heureusement que match bu mag lañ jël comme Brésil bi parce que ñun foogoon nañ ne lépp ça va mais lépp loo gis rek am na loo ci mën a améliorer te démb gis nañ ko ça a été flagrant li ma gis mooy classement bi comme ni ngeen ko waxee man pour man El Hadji Malick Diouf dafa waroon commencer quoi Sénégal li yëpp nag dañ naan Jacobs daa mën défendre daa war di ñëw et tout mais bu ñu waxante dëgg te yàlla tax Pape Thiaw ni muy jouer El Hadji Malick Diouf moo war a taxaw quoi c'est vrai déjà yow amoo Krépin style de jeu bi imagine toi amoo Krépin nga jël keneen koo xam ni moom it comme man Formose Mendy laa koy gisee man pour man axe la gën a nekk te dégg naa sax Nice loolu lay jouer parfois ouais imagine toi suñuy jouer à 3 loolu lay jouer suñuy jouer à 4 latéral lay jouer mi ngi noonu donc à 3 daanaka day dem ba mooy loolu quoi repère yi doo ko am en tant que latéral te moom boo xoolee nu mu bindoo rek pour mu def yenn mouvement yi c'est très difficile man gëm naa ne démb bu ñu amoon malheureusement kenn ki daa blessé keneen ki newu ci mu nekk ñaari absent yoo xam ne pour man ressentir nañ ko et que Ismaël Jacobs moom franchement côté offensif du la jox dara aussi ñu dañoo nekk équipe boo xam ne dañuy jouer te man gëm naa ne moom côté boobu dafa manqué quoi def base bi bal yu bari da koy delloo Antoine Mendy bal yu bari da koy delloo nga ñëw ci Gana Gueye c'est quelqu'un koo xam ne il est excellent mais moom it bal yu bari da koy delloo benn Pape Gueye comme ni ma koy waxee toujours mooy seul milieu de terrain boo xam ne mën naa jël bal di ko distribuer ñëpp di jot ci bal bi aussi li ma ci entre parenthèses pour man Pathé Ciss il est trop sous-estimé trop naa si ñëw moom loolu ñun ñëpp ci d'accord ñun ñëpp maanaam Pathé Ciss passeport kas moom xam nañu barki yàlla laa la wax Pathé Ciss il est trop sous-estimé gars yi joxuñ ko cëram Pathé Ciss c'est quelqu'un koo xam ne mi ngi jouer championnat bi gën a mais technique c'est vrai te dafay def ay jaloore yu mag bi jouer grand club foofu la ñuy xaaree joueurs yi grand match saa yi dañuy indil la ay performance yoo xam ne yow da nga naan déet ñun ñu ñëw Sénégal naan dañu ko jouer loo quoi dañuy préférer ñeneen je comprends pas Habib Diarra newu fi Habib mooy titulaire bi newu fi pourquoi pas de jouer surtout match contre Brésil intensité c'est ça man loolu intensité laa comprendre moom kay mun ko doon malheureusement Pape Matar Sarr lañ joué loo foofu mais Pape Matar Sarr dafa absenté ci match bi yëpp premier mi-temps bi 0 après am na lu may wax ci Pape Matar Sarr man li ma jàpp si Sénégal on joue par les noms tur yi la ñuy joué. merci non sérieux kii nekk na benn équipe bu mag a mag kii nekk équipe bi ñu ne noonu. bari na coow man dama ñëw ma ne kii Pat man su ma nekkoon coach bi man classement boobu Pathé Ciss laay teg Pathé Ciss moom may zéro parce que Pathé Ciss yow xoolal ma si muy joué ay ñoom yenn tur yi du ma tudd say yenn joueurs di leen may buzz fii nii day metti set day desi génn. ak niveau bu mu indi saison niveau yi muy metti saison bi xoolal saison yi mu def mais Pathé Ciss mais du saison bi rek. bi mu continuer kay waaw niveau bu mu continuer man su ma amee équipe boo xam dafa offensif. ba xam ne dañoo am milieu terrain yu technique Pathé Ciss laa fay teg quel que soit alpha. foofu sax da ngeen di juum ñu bëri dañoo foog ne Pathé Ciss daajikat kese la. alors que il est excellent si ñaari côté yëpp. léegi nag loolu nga soxla ko gis nga côté boobu sax moo si gën a tane milieu yu bëri yu ñuy gis. ballin bëggoon gars yi di ko def sortie de balle yi Pathé moo leen ci gën a excellent foofu ñu bëri si ñoom. c'est relance à part Pape mi ngi noonu. xool démb ba mu duggee physionomie machine da ko changé. stabiliser milieu terrain doom baay mais démb dañoo suñu milieu terrain bi dañoo noyé. doom baay mais ma Pape kii nii Pape Thiaw il faut que mu jël ses responsabilités et ne pas jouer avec les noms tey jii équipe bi nga am selon équipe boobu ngay jouer ak milieu terrain ba mais nekkul na nga ne Sénégal yëpp dañoo wax ne Pape kee rek ñoo ñooy jouer. jëlal xool physionomie match bi li mu laaj nga teg loolu après on le fait parce que 27 joueurs yi moom suñ ko indee ñoom ñëpp ils sont pare nañ pour jouer quoi koo teg baax na mais xoolal rek li physionomie match bi laaj nga laaj ko mais Pathé moom il est excellent c'est genre match yi on a besoin de lui loolu loo si wax non mais foofu kay wax ngeen lépp amul dara lu ci yokk ndax
déjà bi mu waxtaanee ak Pathé sax saa yi moom maanaam ba grand bu baax la tamit moom tamit bu ku suufee humble mais vraiment moom comme ni ko Thérèse waxee ci championnat bi bu mag des jeux di def ak ngandim performance c'est que sénégalais yi ñoom si jeu ak Barça ak Real rek lañ koy seetlu quoi mais moom saison bi yëpp depuis daaw mi def ay match excellent moom vraiment war nañ ko mën a jox cëram quoi te sama tamit laal na benn point bu am solo Pape Matar Sarr moom il a été passé à côté quoi te man moom li ma koy reproché moom mooy que genre match yi la waroon a profité ndax Lamine Camara nekku fi Habib Diarra nekku fi. te su bëggee jël place am. lii mooy problème am quoi. su bëggee jël place am titulaire moom genre match yi la war a profité di def match yi quoi te ñun xam nañ c'est que man xaw ma lan Pape Matar Sarr la mooy sa problème maanaam ndax ñun ñëpp xam nañ lan. fi mu nekk quoi talent bi nekk si boy bi xam nañ ko te pourtant dañ koy gis de su nekkee Tottenham dañ koy gis mais amul continuité. amul continuité loolu Isole lay fàttali avant. Isole léegi xam nga. merci waaw man nag man loolu la may jox. ba pare man kii balaa may jox Samba. Pape Matar Sarr da ngay xam ne talent pur la quoi. il doit prendre ses responsabilités. félicité bi. libère-toi quoi jouer. quand même bàyyil bul def comme ancien militaire jàpp joxe jëlal dóor comme tu le faisais à l'avant. quand même vraiment tu vois beaucoup de choses nag à man gën naa gis frappe maanaam temps yi mu doon jouer U21 yooyu. noonu la ko amee woon. frappe yi mu doon def tollu fële ci frappe man gën naa ko gis. mais léegi jàpp joxe lay def jàpp joxe et c'est plus. non jàpp joxe bi sax man. non man je suis non d'accord. non jàpp mais ça dépend ban devoir nga am ci milieu terrain bi. ça dépend c'est que man foofu laay waxee quoi parce que dangay gis ne bu nee Tottenham daanaka moom beneen rôle lay def. mais démb comme ni ko Samba waxee 4-2-3-1 la. Pape Matar Sarr moo doon en tant que numéro 10. pourquoi boo fa tegul Iliman Ndiaye man. quand même foofu tamit beneen affaire. yow kii milieu terrain yi léegi si moderne yi nii. yi nga seetaan Verratti si suufu défense bi la woon mais Verratti yow xoolal ni mu audacieux woon. balaa mu joxe ba dina dindi ñaar ñetti jours. mais bul tëkkale yaa ngi tëkkale. non tëkkale nag. comme sànq li nga wax ne li magicien. comme sànq li nga wax ne ça dépend fi nga koy teg. mën na nga teg fépp si militaire mais il faut être audacieux. loolu moom da ngay gis ñoom ay Busquets. ñoom De Jong ainsi de suite. Samba yow comme fi nga foofu noonu ñu dugg rek loo si xalaat. si milieu terrain bi wala défense yow loo gis ñu amélioré ak lu ñu war a dindi. non ci man moom 6 bi daa war a gën a am gën a am courage tuuti quoi jëm kanam rek waaw loolu laa wax. parce que audacieux kon ni mu ngi loolu moo xaw na manqué démb. parce que bal bi su yeggee défenseurs yi suñu génnee ba jox ko 6 bi day delluwaat ci défenseurs yi. waaw latéral wala ci latéral yi delluwaat ci défenseurs yi. waaw c'est trop statique quoi. te loolu day jàppale équipe adversaire bi bien sûr. waaw ndax seetlu ngeen ko wala seetlu ngeen ko premier 10 à 15 minutes yi Mendy il a perdu combien de ballons. 13 ci loolu laa doon wax maanaam. mais bon loolu su ma ci mënee wax il est peut-être fautif mais au 15-20% ndax. comme ça ma nuñ ko waxee léegi rek ndax yéen xam ngeen ni maanaam ligne défensive bi ak militaire xam ne ni am nañ gardien boo xamante ni loolu lañ ko yàgg di reproche balle au pied ngay forcer di ko passe encore une fois mais loolu leen ko yàgg di reproche même ni tamit yow tamit jéemoo dara yow depuis 2021 mën naa comprendre nag loolu daa métti waaw non loolu yombul quoi xam ne old school rek mais voilà old school la est-ce que entraînement ba sax dina ñëw entraînement ci la bokk parce que man ay Evan Diouf ak yow. non attends xam nga Evan Diouf new génération il est bien. même Courtois il est excellent ci ligne bi mais boo ko waxee mu construire du ko mën. mais il est bien bon du ma ne il est bien comme Ederson du mu sa nekk nag foofu laa waxee gëmm ne entraînement mais tene na ñu bëri quoi Courtois. mais entraînement bi moom peut-être dina ñëw mais non maintenant même. pour moi su temps yi mu nekkoon Chelsea su ko liggéey woon. temps yi mu nekkoon Chelsea. mais maintenant moom je crois pas. mais en général. soo koy entraîné loolu liggéey kese la. mais Donnarumma. waaw merci. doon na si digg bi la nekk. entre old and new. bu njëkk bi xaw na tane. Iliman Ndiaye. Iliman je sais Ndiaye pas 100% ou bien question la. sànq déet attends man sànq maa ngi koy wax de gëm naa ni man am na lu tax performé wul démb de. lan nga yàgg lu tax conviction laa ci am parce que man Jackson rek laay wax mais fii laa ne woon naa Jackson performé wul
daal leen limal Boulaye Dia limal leen Serif Ndiaye. man ne comme que nag ci position yooyu lañ toll Sadio Mané moo war a jouer. mais démb moom it daf maa décevoir. et que gëm naa ne aussi loolu gën naa tax Iso performé wul. Iliman Ndiaye performé wul man gëm boobu laa am alors que Iso sax moom bokk na ci ñi gën a tànn bu gën a tànn ci biir terrain bi. mais Ili moom pour man moom parce que seulement kii défensif bi moo tax mu tane mais offensivement quand même loolu foofu lañ ko soxla. léegi ñëw waaw loolu dëgg la. balaa ngeen dem ci Iso tane laa wax quoi waaw ba pare question laa posé. Iliman Ndiaye 100% ou bien. du 100% de. parce que man gëm naa ne Sadio Mané moom doon joué la. parce que tey jii comme ni ko Samba waxee au début Jackson dafa nekk koo xamante ni si day joué loo ñëpp surtout ailier yi. xoolal contre Angleterre. il a pas marqué mais Iso daa dugal. il dugalul mais il a fait liberté de l'espace match XXL. waaw et que gëm naa ne dem nañ ba taamu loolu et que gëm naa ne yow booy joué. Sadio Mané nekk ci kanam. waaw bal boo yor danga naa xaaral ma jox ko Sadio. c'est ça psychologiquement. loolu dëgg la. gëm naa ko yaakaar naa ni weesu nañ foofu. déet non kaa ma jox la exemple. bi mu may fàttali Ronaldo ba mu demee United quoi. Manchester United mu delloo benn joueur waaw ba mu delloo benn joueur kese laa xam ne faalewul woon loolu. muy Greenwood. Greenwood dangaa ñëw rek di dóor Rashford Sancho Anthony ku ci yor ba Ronaldo lay xalaat alors que des fois sax du jël nga koy jox bal bi. donc Sadio Mané pour man loolu lay signifier ci ñoom. ok jox nañ ko cër. et que gëm naa ne man Ili mi ngi doon essayer kuy essayer ça veut dire que ni yow yaa ngi ci sa match. mais affaire yi ñëwul. mi ngi doon essayer mais affaire yi moo ñëwul man loolu laa ko gisee quoi. mais pour man loolu la de. Samba. Iliman Ndiaye 100% yow. non pour man Iliman Ndiaye moom il est bien mais pas point cher. comme ci ma ne Iliman Ndiaye il est bien mais daa war a jël responsabilité moom tamit. c'est vrai ñu bëri nga koy wax. xamal li ngay wax. ñu bëri nga koy wax loolu. d'accord naa si vas-y. ñu bëri nga koy wax. loolu kese la xel na nga loolu kese la. mais munoo football saa yi nii équipe bi sans Iliman Ndiaye ci bët munul loolu. munul nekk c'est vrai non. bokk na ci indispensable. waaw exclusivité may ma ko yow war nga xam ne tax Iliman doxul normal lii. mais est-ce que duñu bàyyi mu sedd rek. waaw on est là pour parler man. amul ku ñuy waxal lii. non amul ku ñuy waxal quoi mais am na yoo xamante ni moom pour man. bon jaru mu ñuy génn comme baa moo ko Iliman Ndiaye n'était pas à 100%. comme Sédhiou moom da ko kii man maa ngi woon si sur la préparation bi yëpp mais Iliman Ndiaye ku seetaa masam contre Fulham. waaye surtout loolu daw bàyyi jëlul benn risque. depuis matcham kii la am ba léegi dañuy xam ne nekkul 100%. loolu la waral performance bi sama bettu ma d'ailleurs sax am na benn journaliste ma koy nuyu au passage muy Ibou laaj na ko Pape Thiaw si conférence de presse bi. Ibou Sène waaw ne ko man dama gis Iliman Ndiaye est-ce que il est à 100% est-ce que dina jouer. est-ce que tamit lu tax ngeen indi ko si conférence de presse bi Pape Thiaw moom mu répondre ko ne ko question boobu noonu lu tax nga laaj ko en tout cas nekk si conférence de presse bi taxul nga jouer ñàkk fee ñëw tamit taxul nga bañ a jouer mais l'essentiel duñ la wax suñu stratégie kon loolu noonu mean like am na lu xew peut-être lu ñu waxul mais Iliman Ndiaye ñëpp xamoon nañu démb dafa réservé woon suñu jógee si Iliman Ndiaye dañuy def transition Samb wax ma si Sadio Mané performance am démb est-ce que Sadio Mané bi ñu doon xaar lañ moo ñëw Sadio Mané est-ce que suñuy jeu équipe yu mag yi sans moom ak avec moom dina dox loo si xalaat yow. ci man moom Sénégal Sadio Mané merci pour li nga def non mais léegi nii. waaw déet la ñëw. non léegi nii. fi mu toll nii dañoo war a jéem a avancer moom mun na ñëw bokk ci équipe bi deuxième mi-temps boo soxlee benn dara nga dugal ko ba jéem a change dara mais pas nga teg équipe bi ci saa yi nii ci moom. ok yow Sédhiou loo xalaat yow. ku nekk xalaatam ñu bari dañ koy xalaat mais duñ ko wax. man moom Sadio Mané sans moom équipe bi du dox. lu may wax quoi parce que bulul dara rek man damay wax ne équipe suñu waxee équipe team la quoi et que nekkul ci performance terrain bi kese dafa am en dehors du terrain ak terrain bi ak après terrain bi et que da nga soxla ay nit ñoo xam ñooy canaliser booy ñooy wax ak ñoom tamit ñoo. dund yenn non daa war a bokk ci équipe bi. c'est Sadio Mané sur l'aspect ci rectangle vert bi quoi. waaw même si biir terrain bi Sadio Mané bu si nekkee dëgg. équipe bi ku mu jàpp da lay dóor lu bëree bëri. d'ailleurs contre Mauritanie gis nañ ni match yi demee moom moo ñu qualifié la coupe du monde moo dugal coup franc contre coupe d'Afrique bi tamit contre Bénin fële moo dugal coup franc ñu qualifié loolu tamit ba léegi mi ngi fi peut-être nag mën nañ ne
tey jii su doxul coach bi warul hésiter bañ ko génnee. mais sans Sadio Mané moom je vois pas. Et que voilà comme mi ngi fii ba léegi na gën a rafet rek peut-être lu ko fiy dese manatul 1 an lay doon wala 2 ans au plus su demee coupe du monde peut-être ñu jeex kon ñun Sadio Mané bu ñu pour ne pas dire bu ñu égoïste buñ kii nañ ko accompagner rek mu rafet parce que lim ñu defal jour mu suñu ko defal si àdduna et que nañ ko continuer remercier man loolu laa de God Sadio Mané moom macha allah de God moom loo wax yow sempre c'est bon kon ni nga ko waxee rek de waaw yow di nga doon waxee damaa foog ni yow da ngaa bokk ci boy yooyu ñuy wax sax Sadio Mané sadaqallahu azim bi quoi. non loolu laa foog au début. mais après. bi nga waxee pas loolu man Sadio Mané lu mu def Sadio Mané lu mu def Sénégal kenn defu ko. kenn defu ko waaw loolu moom on le sait mais. ci man instant yi ni jamono ji dañoo war a jéem a jëm kanam. mais pour jëm a kanam dangaa war a tamit sa boy yi jëm leen. may leen kii yéegal. oui may leen doole quoi. oui moo génne ko équipe waaw mais loolu c'est vrai loolu d'accord naa ci te. mun naa ni sax loolu la ñuy liggéey quoi maanaam ci biir tanière bi loolu laa seetlu bi ma leen gisee loolu. ñu ngi koy liggéey ak doole benn instant xool leen benn Ibrahima Mbaye bi yoo xamante ni soog a ñëw. moom de boy bu ndaw mais maanaam bi ma toogee waxtaan ak moom laaj ko maanaam moom daa ñëw rek. bokk genre ci koo xamante ni moom Sénégal mun naa ni peut-être xamu ci lu bëri quoi. ci maanaam li ñuy dundee quoi ci biir dëkk bi. xam nga te moom affaire bi loolu la quoi benn njaxate boo xamante ni saa su nekk muy à côté di ko xelal affaire même boy yi tamit ñu ngi koy jàppale ci côté bu nekk quoi maanaam looloo tax ma naan ñii comme famille la ñuy dund maan ci biir dëkk bi. ci biir tanière bi Sadio Mané nag bon kon ni nga ko waxee tamit de pour man Pape Thiaw moo war a jël la responsabilité am quoi genre. ndax joueur mënul nekk chaque match ngay performer. chaque match ngay joxe 100%. te genre performance yi tamit mënul ñàkk quoi man mu def genre performance yi léegi ci match amical yii nii wala mu bañ a ñëw kon Angleterre comme match Angleterre bi nu mu defee. moo ma gënal que ñu dem ba benn ci biir compétition yi du mën a performer wala yenn yi dal ko quoi maanaam benn instant donc bon. Sadio Mané mënul ñàkk ci équipe bi mais suñ demee ba gis ni benn instant am na ay boy yoo xamante ni benn Assane Diao benn je sais pas même Ibrahima Mbaye mun na ñëw toj. xam nga rek Tidiane Sabali waaw boo xamante ni dañuy yéegal nañ niveau boo xamante ni yenn saa yi nii Sadio Mané mun na xaar deuxième temps ñu dugal ko ni je sais pas mais pour l'instant nii moom Sadio Mané mënul jàkk ci équipe bi quoi. Séji 13 dimanche. Malaak Nicolas Jackson. loo si wax. bii rek ngeen yàkkamti woon. non man yàkkamti wu ma ko. xam naa ni ngeen yàkkamti woon non yàlla xam na ko man Malaak Nicolas Jackson. xanaa mais man yàkkamti wu ma ko wala lii bettu ma. Jackson il était toujours comme ça. man dama kontaan. ah man am na koo xaw ku wax ni Richarlison moo gën Jackson de. naa. man ku wax yaa ngi dugal saa de dafa saa yow loolu ku ko wax ma dafa mel saa wax de ku léegi fay micro yi génn. waaw saa lay dugal. loolu bu ko Richarlison man dama koy wax. ndax la muy parenthèse foofu Richarlison. man maa ngi woon keneen sama ndaw Richarlison sax ngeen ko comparé ak Jackson. Jackson man je dis que. gars yi wax leen wax leen. man dama ko yàgg wax ne Jackson il fait partie des meilleurs. temps lay laaj. meilleur attaquant du monde. temps lay laaj temps xam nga lan la nit ñi xamul la Sénégal moo lu la jox temps nga performer Jackson dafa jógee Sénégal doon jouer numéro 10. ak excentré mu jógee fa def kii bu gaaw carrière bu gaaw gars yi baawuñ ci xel. mu daa brûler état bi yéeg bu gaaw léegi nag il faut que ñu nangu loolu. zéro académie musul la académie. non zéro académie nekkul zéro académie da nga jógee Casa Sport direct ñëw Villarreal jógee Villarreal def fa 1 an ñëw Chelsea nekk équipe mag boo xam ne du la jox temps loolu amoo foo après fu lay jàngal ba pare loolu rek pour man doy na quoi nga ñëw ñu jox la nga nekk titulaire indiscutable amoo fooy jàngee actuellement nga dem Bayern which is very very good nga am Harry Kane bu nekk sa wet peut-être dina ko jàngal ñaata boy Sénégal ñoo fi yàgg ñaata boy Sénégal ñoo nekk fii di defaguñ ko moom mu def parcours boobu kon il faut que ñu nangul ko loolu mais Jackson ballon pied ku ko mën
démb wan na leen ko. gars yi Amul. Sénégal ñoo fi doon nekk naan na Amul. toog ba ñoom ñëpp après démb ñoom ñoo ñëwaat naan. Ñëpp. dafa war a jouer dafa war a jouer. ñëpp fa la ñuy waxee. ah man de soo Ma xaw ma bëggee Jackson. dégg déjà avant match bi maa ko doon waxuma wax. moom lépp Mais mais maanaam- li manqué yow sàng na nga ko wax dama koy wax sàng na nga ko wax li manqué Iliman Ndiaye loolu la Jackson téye wax naa ko keroog. kër nañ ci wax li manqué Iliman Ndiaye Jackson loolu téye mooy joueur bu am fit. daa amul confiance audacieux, actuellement. am confiance Mais ci bu boppam, ñëwaatee- proud himself. Jackson mooy joueur bi nga xam ne ñun bu El Hadj Diouf buñ ko doon gis koo xam faalewul public. non faalewul même doomu- pas El Hadj Diouf Henri Camara. ah maanaam ci wàllum non, fit ngay wax. fit, waaw, ah ok confiance en personne. ah ba oui oui. confiance soit faalewul nit nga saaga nga ñàkk faale moom yoonam li mu war a def da koy def. loolu daa baax ci yoonam, joueur, amul waaw. pression. c'est ñëpp xam nañu ne joue bien dañ ko ñaanal moom tamit mu góorgóorlu finition wallaahi fi ngay dégg ñoom aari kenn ñu dégg ko fa mais patience gars yi. yaa ngi réede mais attends. mooy suñu attaquant de. non en tout attends. cas daal. non Samba ngi réede mais mais. en tout cas daal. Ah. ci jamono jii ñu toll. ah jamono jii naa wax de. Ah. Richarlison mieux que Jackson. non man. waaw man xaaral ma dugg yow sànq yaa ngi doon wax naan day soo commencé. pourtant Harry Kane mii ñuy waxtaane moom ba muy am âge Jackson fu mu ne woon. Tottenham la nekkoon. non est-ce que ne wotoon Leicester. Leicester la nekkoon kii ñaata la am. Leicester Kanté? la nekkoon. Jackson saa yi nii ñaata la am. 23 ans 24 ans. waaw bien 24 xanaa ba mu ko amee yàggul. waaw 24 ans de juin. juin jàll. yàggul. waaw yàggul bon, xoolal. Harry Kane ba mu amee 24 ans boo ko xoolee vite fait di nga gis. xoolal tojul woon moom pas comme ni muy tojee léegi. non non kenn tojul laa woon comme xam ni muy tojee léegi. kenn laa xam. xoolal ñaata la am. non xoolal ma Harry Kane fi mu ne woon ba mu amee 24 ans. en tout cas parenthèse loolu man li ma bëgg a wax mooy mi ngi noonu quoi gars yi moom. doo comprendre. Harry Kane 10 ans moo ngi toj. non Harry Kane man sama joueur la. joueur bu mag laaj la. ko gars yi. mais Ñaata at? jeex boobu na mi ngi woon yéen Tottenham. à 24 ans. ouais. yan numéro la loon def. te ah. non Est-ce que- da doon dugal. performance. non est-ce que mi ngi doon staté comme après. da doon dugal la. boobu 2017 la woon de. Ah, 2017? Harry Kane màggul Kon noonu. Harry Kane moom kii Harry Kane 93 la di. yaakaar ni kii booy la. la booy la wax. yaakaar ni mag la noonu Non, saa yi. du mais anyway Harry Kane plus ou moins. Jackson bu ñu ko tegtalee même. non tëkkale wu ma de. non profil bi. non xam nga ko tëkkale. dañoo wax ne non non dañoo wax ne Harry Kane kii nga war a bi nga ci kaw. dañoo wax ne Harry Kane attaquant mag la moom mën na jàngal Jackson. loolu la ñu wax quoi. non man li may wax sax mooy. man pour man ñoom ñëpp façon joueur yooyu. parce que pour man man wait age 24 his record breaking year in 2017 when he scored 6 hat-tricks in a calendar year. maa ma ni sick. Six. Harry Kane man anyway sama joueur la maanaam foofu laa teg Nico de franchement très franchement man pour man profil yooyu de. après nag lu wax baax na ku nekk ni nga gisee football. dem wane na ko. man football looloo ma ci neex football. démb dugg na bu baax. mais ça veut dire pas que Jackson ne l'est pas. les forts. kii yow maa raw biir si non non Jackson mais Jackson. kii yow. moom opinion la quoi. non waaw. Jackson actuellement. Mais- attaquant Afrique yi nii kenn mënu ko fi. non Dugal Jackson na kii. attention. Aubameyang. non non Aubameyang jeexal Ah, na, kan, mais- kan, kan? mais Kan- Osimhen Guirassy waaye fële nga Osimhen fan. waaye bu leen ma Guirassy mën naa waaw. bu leen ma jugloo waaye ne Osimhen. Osimhen gënu kii waaye ñooñu di màgget naa Ay, wala. allez la moo tax jënduñ ko fenn. non lu ngay def Galatasaray. xaalis Napoli. Ah, mais- Bayern lu tax jënd ko. président Napoli. lu tax Osimhen Bayern jënd ko. ah doo leen la bàyyi. non saa yi De Laurentiis moo kii de De Laurentiis moo kii rek Ka? Galatasaray. non waxuma fay lu tax Bayern fayul loolu. mais non mais kii Bayern lay see maa laaj Osimhen. Jackson. non mi ngi jël suñu temps sax. Osimhen du ñoo ngi génn débat bi sax. parenthèse la woon ñoo ngi génn suñu ñoo ngi génn suñu débat sax. Jackson lenn moom bu yóbboo ngeen xam ko yéen Sénégal Jackson mooy suñu attaquant. ah waaw loolu moom c'est d'accord massif. ah d'accord ngeen ci. parce que mais amuñu fa amuñu keneen. non keneen du pexe de match yi amuñu joué keneen. yëpp, match yi wax joué dëgg yëpp. yàlla amuñu keneen. mais bu laajee la ko doon comparer kii nii mu naa amuñ keneen. daani bu laaj. loolu kenn la woon. contre Angleterre Jackson moo débal moo ñu génnee si match yi. ci man Jackson dina football Sénégal et tout parce que amuñu beneen point. mais bu kuy baax football Bayern amuñu ko. koo ko mën a këbale. non mais amuñu mais beneen kuy point. football Bayern foofu haut niveau la foofu ku cuune du fa dugg. non football moom li ci neex quoi ku nekk sa avis. cuune ku nekk ak sa opinion Jackson boo tulee 3 balles. Léegi- benn la lay contrôler ñeneen ñaari di ko non kon contrôler. yow seetaanoo Jackson yow demal nga seetaanoo Jackson leen lañ la ko mën a reproché Jackson. mais yow ma nga waxee Richarlison la ko gën moom. laaj waaw ko waaw pare yow xam naa ne moom Jackson moom moo loolu doo ko may dara. waaw nañ dellu nañ dellu nañ dellu léegi ñu jógee si Jackson. temps baa ngi dem temps baa léegi ngi ñu jógee dem si Jackson nañ jóge ci Jackson. ñëw leen léegi entre Ibrahima Mbaye ñoo leen si xalaat maa déedéet maa Ibrahima ko Mbaye. billaay maa ko kenn du man ah si ji si da ngaa bëggoon dugal. waa kii da ngaa entre bëggoon a jaxasee ak ñun. aywa léegi entre Ibrahima Mbaye
loolu leen si gis première sélection à 18 ans ou 17 ans. man moom c'était pas maanaam kii wu ma ko woon quoi xaaruma ko woon ndax peut-être benn Assane Diao laa doon xaar mais peut-être il est pas 100% xam naa. non Yeah. dafa blessé daa blessé. comme delluwul sax club blessé, waaw. daa dellu na. daa dellu moom parce que premier jour ba mu ñëwee entraîné wul ndax salle la nekkoon maa ngi fa woon maa ngi koy gis. deuxième jour bi entraîné wul troisième jour bi si la ñibbee. ci la ñibbi ouais. mais bon du ma ni baax na du ma ni baaxul bon il a fait le taf quoi maanaam genre. mais 10 minutes taf la jeu. ouais man mënoo ko juger ci 10 minutes quoi maanaam. temps bi daa gàtt contexte match bi waaw surtout ci contexte boobu te peut-être mun naa ni heure boobu c'était peu mort am na yoo xamante ni ci biir match bi maa doon seetlu am na ay joueurs yoo xamante ni xamoon nañ c'était fini quoi. Coupe d'Afrique baa ngi ñëw aussi. ouais maanaam risque quoi xam nañ maanaam amical woon en fait quoi du jarul risque c'était bien pour mu Pape Thiaw dugal ko maanaam may communitage xam maanaam ambiance affaire bi même dans le terrain nu mu fay doxalee même Cheikh Tidiane Sabri aussi même chose ah peut-être ñun xam ni rek ne dañoo tàmm benn affaire ci moom xam quoi moom saa su duggee moom def différence passé si wala kii mais c'était pas le cas mais quand même di ko souhaiter bonne continuation aussi à lui parce que moom beneen gars bu cool la moom tamit Cheikh Tidiane te maa ngi koy xaar match Kenya bi quoi mu départ man moom bëgg naa gis yenn boy match bi contre Kenya bi ñu gën leen may minutage vu que match amical la te maanaam duñ ci ñàkk dara maanaam man défaite bii nii man bon sànq maa noo foofu dinañ ñëw si conclusion yi après waaw aywa waaw après ci benn jour rek moo si des l'entrée de Serif Ndiaye loolu si xalaat moom ban minute la dugg sax moom. Serif Ndiaye moom ci fin bi de ay 92 mais non 82 ñoom ñëpp ñu duggee fekk match bi ormaay jeexoon na presque donc ci man moom c'est dugg nañ def nañ quelques minutes mais on peut rien dire parce que on a defuñu lu bëri quoi seulement que changement joueurs yi ñoo sonn dañoo dugg mais fekk match bi jeexoon na ba pare quoi. 13 gisoo ne ñoom Serif bi ñu duggee si la match bi gën a si lañ gën a sax am contrôle du ballon si lañ gën a tamit efficace devant les buts am ay occasion et tout ñu gis ne Serif ak Jackson. am la ñu joué 4-2-4. 4-4-2 wala 4-4-2 non 4-2-4 parce que dañoo. 4-2-4 Ibrahima Mbaye Cheikh Tidiane Sabali la woon Ibrahima Mbaye Sabali ak ñaari point lañ teg ci kaw. mais ñoom ñaar mu nekk ah oui loolu la 4-2 waaw xam nga fin bi noonu fin bi soo xoolee parce que man sax. ñaari point lañ yeah. teg après am ñaari excentré yoo xam ne ay attaquant lañ tamit mën nañu wax. kon 4-2-4 la woon. ak ñaari milieu terrain défensif maanaam Gana Gueye ak Pathé Ciss. xam nga. so loolu noonu loo leen ci gis tamit. xam nga ba nee ci stade bi am na angle yoo xam ne tamit doo ko am à 100% man fi ma toogoon noonu. des fois da nga doon jékki saa rek gars yi jóg moo tax match bi doon naa ko seetaan tey sànq match bi entier premier mi-temps bi laa jot a suivre donc deuxième mi-temps bi am occasion xool ko tellement carrément donc côté boobu mënuma la wax lii la mais côté boobu moom li nga wax sànq rek pour man Pathé Ciss ak Jackson ban duggee parce que ñoom ñoo njëkk a teel a dugg. waaw alors que ñee match yi plié woon na ba pare presque. te bu fekkoon duggoon nañ wala indi nañ fa occasion di nga ko mën a tudd mais loolu presque amul donc goma ni man ngaa wax presque mbir wala dara foofu man pour man mooy loolu ba ñëwee dañoo ñëw rek bokk ci match bi. et après rien donc mooy loolu mais daal li ma bëgg a wax foofu xam nga lan la Pape Thiaw. effectif bu riche la yor. il doit être très intelligent. parce que match bu nekk ak ni muy demee. gis nga Pape Thiaw ni muy joué. day yéegal équipe bi ci kaw. fekk la sa ligne daanaka si ligne de milieu terrain bi la ñuy taxaw ñun. am na lenn lu ma seetlu foofu. dama xamul ndax Mamadou Sarr profil boobu la mais bu fekkee joueur bu gaala bu vif. pour man match yi mel ni démb yi. waru fa manqué parce que un contre un yi day bari boo gisee ku mel ni Vinicius sax presque amul moom kese moo mel noonu presque. bëriwul. am na ñeneen ñoo xamante ne si aussi Pape Thiaw. nañ ko yombal liggéey bi quoi cadre yi. bëgguma tuddee tur parce que. cadre yi laa vas-y. mais am na lu ma gis démb loo xam ne rafetlu ma ko. vas-y yaa ngi dégg. et que Pape Thiaw position am yombul quoi. non pour man gars yi ñoo ko war a dimbali. c'est vrai parce que ñoom xam nañ ni ñu waxante dëgg ñii génération bi ils sont tout fait. non ils sont tout fait daanaka bu ñu ñëwee def dara ci kaw Pape Thiaw sax
faa nu yombal Pape Thiaw liggéeyam. jiital nation bi xam ne buñ ko ñëw Sénégal a gagné entre parenthèses quoi mu ñëw foofu vite fait parce que Pape Thiaw pour man effectif bu riche la yor ay boy yu intéressant la yor mais choix bi day metti ñun ñu toog fi naan génneel diw ak a yomb ak a yomb. mais je te jure man su ma newoon place am man du ma xam nu may def man dama ko bien yërëm. c'est très difficile man xool naa ko. c'est très difficile dama ko xool. c'est presque impossible premier jour bi ma ko gisee non bi ma ko gisaatee nii si hôtel bi dama ko xool ko parce que man noonu laa bëgg mu toog nii maa ngi koy xool di ko xool mais dama am ñeewantal si moom dama koy yërëm boo xam ne nii genre comme ku ma boo xam ne bàyyi xam pression bi nekk si moom. Non. je vois le gars. Ça daa metti. je vois un gars qui ne dort plus. ça daa metti ma gis gars koo xam soit yi rek soit yi affaire bi c'est stressant quoi C'est- bien vrai que du la ko wan mais c'est stressant parce que Sénégal yi ñoo lay wax tegal li nga teg non ko pour ñu ne man non tegal leen. non pour man cadre yi ñoo ko war a yombal So, liggéey bi comme li nga waxee rek waaw foofu laay duggee nañ am cadre yi waxtaan def gestion ñoo mën a wax ñu ne seen ah biir. ñoo ngi dem ci compétition bu am solo nañ def nii nañ def waaw nii. man su fekkee man néew ma au top baal ma ñëw mais place keneen waxtaan daa war a am dañu waxante dëgg mais Parce loolu que- yombalul benn joueur. Non, attends, joueur mais- bu nekk bëgg na. non non mais xam nga bi muy waxee faa nga jiital sa nation xam naa bu baax fi ngay xam naa bu baax fi ngay waxee. gis nga buñ pertee match te aussi di xelu joueur. mën naa jël seen place de ñoom jéem a comprendre ñoom li ñu war a xalaatee mais man su ma newoon seen place très franchement dama naa man def naa carrière bu excellent gagné naa coupe d'Afrique indi naa coupe d'Afrique Sénégal amaluma leen dara c'est vrai. te samay âge mooy loolu te football léegi intensité bi c'est autre chose Yeah. nañu waxante dëgg football xale léegi. gis nga Ancelotti wax na lu ni mel ci Neymar man discours man loolu dama cee ànd 100% 100%, c'est vrai. Neymar ka moo ko daa ko football Personne. pourtant nee na physicalité bi nga xam ne football moderne da koo laajte newul ci moom moo tax mënu ko C'est vrai. c'est vrai. Soo ah leen teg- pourtant nag mi ngi noonu nag Sénégal ñun tamit am nañ discours bu mel noonu de ak suñuy quelques cadres Mm. parce que am na ci koo xam ne moom franchement mi ngi mel ne moom amul âge bu mu yor kooku moom comme xale mais am na loo xam ne moom Gana Gueye léegi am na des machines sama nekk mais am des machines. man daal foofu laa waxee quoi pour man Gana den Gueye macha Allah. si. Le gars est pour man daal nañ dimbali Pape Thiaw foofu laay gën a insister parce que Ibrahima Mbaye il est intéressant Yeah. Cheikh Tidiane Sabali Assane Ok. Diao ñoom ñëpp bu ñu ñëwee effectif bi complet saa yi Coupe d'Afrique ñëw c'est dañoo bëgg a wane seen bopp. ah, man xam nga lan moo ma gën a metti ci retour. Quatre Assane Thiaw. Mm. la fekk ba léegi jamono ji gisaguñ Iliman Ndiaye ak Assane Diaw bokk benn terrain. Bon foofu laay tëjee ak gars yi après ñu dem si bilan match bi vite fait parce que temps baa ngi dem. Assane Diaw yaakaar ngeen ne dina dem Coupe d'Afrique. mais bien sûr des na temps on a un mois encore te moom déjà commencé naa jouer quelques matchs. mais avec les avec blessures Como. répétitifs. ah doy na waar nekkul ci forme. mais nan la war a ñëwee mais est-ce que foo koy dugal. mais man yaakaar naa ni jar nañu ko nan la war a ñëwee sax mooy question est-ce que Ci tamit naga? war nañ ko forcer. est-ce que bu ñëwee dina ci nekk blessure tamit doy caaxaan non c'est ça, blessure quoi. du ay caaxaan mais man gis naa ko c'est vrai nekkul à 100% ba léegi mais man pour man retour am bii nii pour préserver ko rek nekkul ni daa am lu mag quoi pour man ba léegi mi ngi ci réhabilitation bi donc pour man fii ak un mois dina ci nekkaat quoi maanaam doo amoon sama gis-gis nag laay wax maanaam te aussi ne laal bant maanaam genre nu ñaanaluma ko dara woon mais gisuma yaakaaruma dina amaat beneen blessure fii ak un mois quoi. ok Samba. gisoo ñu Assane Diaw ñu bàyyi ko mu bañ ko yóbbu Coupe d'Afrique bàyyi ko mu joué waat ak équipe am ba gën a am confiance après ñëwaat préparer Coupe du Monde bi ak ñun parce que am nañu ay joueurs yu ko mën a remplacer. loolu loo xalaat si loolu yow. waaw oui mais man année bi benn match laa seetaan match Assane Diaw. mooy Napoli Como. Napoli ko te foofu Assane Diaw nga nim match la def. Ouais. nga nim dafa match la def. contre Parma. Et donc ci man bu fekkee moom moo ngi cool physiquement. war na bokk ci équipe bi. bu fekkee physiquement bu fekkee daa amay jafe-jafe ba léegi c'est normal équipe nationale am nay joueurs yu bëri. donc on peut appeler une autre joueur et on va avancer. Ok. mais bu fekkee moo ngi cool ak physiquement moom. war na bokk ci équipe bi. ok 13 est-ce que yow physique kese doy na wala physique ak confiance. waaw comme ni ngeen ko waxee rek man gëm naa ne Assane Diaw bu ne ci forme moom kenn du ko téye day titulaire force xam bu kuy toog nag parce que man moom nekk na bi national boo xam ne moom laa ci gënoon a bëgg peut-être ñeneen ñi yàggoon na quoi mais man récemment nii moom bu mu ñëwee damaa kontaan pare naa Pape Thiaw bu ko neexee bu ma waat keneen foofu la ma toll ok mais aussi football dafa am ay réalité c'est vrai. nan lay ñëwee man loolu mooy sama question est-ce que bu ñëwee dina nekk au top parce que gis nañ ko man gëmoon naa ni ça va quoi ñëwaat na mais mu ñëwaat Sénégal ni delluwaat I don't know lan la
mais aussi man foofu laay waxee quoi dafa am benn jeune bu ndaw la am. Gis nga. ndax coach bi bëggul jël risque mu ne ko noo toog. moom it peut-être bëggul jël risque ñu waxtaan Voilà, ñu juboo mu daal di dem loolu aussi mën nañ ko comprendre mais après I don't know ba xam moom bu ñëwee dina nekk Assane Diao wala déet c'est ça le problème te ñun ailier yi saa yi moo loolu de Iso pour nga jël place am jamono yi ñu toll nii di nga wax lu leer nañu Iso beneen niveau la indi Iliman mi ngi noonu Sadio Mané sax léegi dañ ko teg neuf Sabali aussi gis nañ ko Sabali saa yu duggee teel a dugg. gis nga ak ñan Ibrahima Mbaye aussi peut-être Mbaye tamit day ñëw day ñàkkante. day ñàkkante peut-être mën naa bañ a ñëw mais ailier yi dañoo bari milieu terrain waaw attaquant. ailier moom. léegi su ma ailier jógee comme ni nga ko foofu- waxee su ma sànq. jógee foofu bilan match bi. yow mais tey yéen jii yéen bilan bi. avant est-ce ñuy que- dem ci bilan bi pardon mais yéen dégg mu leen nga wax ci ñaari latéral yi yéen ñaar ñi yow wax nga surtout si ba loolu. pare soo li ñu ci wax noonu. man li ma wax noonu rek parce que pour défendre il faut mieux attaquer. man loolu laa gëm quoi attaquer. surtout jamono yi El Hadj Malick Diouf bi ñu doon wax man dama leen seetaan Sénégal parce que werante boobu ja El Hadj Malick Diouf yow sa yoon nekk parce que football moderne la ñu wax sa yoon nekkul si moom mu défendre mu kii su demee yéeg si kaw latéral excentré boobu dina tal leneen lu attaqué dina ko jéem a téye mais su nekkee ne excentré bi da nga ko bàyyi ak temps moom mu xam ne amul latéral buy ñëw moom day ñëw attaqué la beneen latéral day ñëw fekk si la looloo tax démb dañoo sol ndox suñu latéral yi. te moom daa déggante ak Mané Malick Diouf ba mu duggee démb. moom daa déggoo ak Mané bon yeah daa déggoo ça. ak Mané bàyyi loolu noonu Sénégal ñoo war a génn si loolu ay équipe bii nii damaa war a défendre ñun Non, suñu jeu nag jamais. nekk suñu identité Barça yi dafa am identité Non, loolu lay quand joué même. Atlético Madrid dafa am identité loolu lay joué Pape Thiaw dafa am identité nu ko joué quel que soit alpha après nag lu mënti am lu mu ci assumer góoma jël responsabilité kese c'est ça ok. mais buñ ko kii léegi nag bilan loo yow Samba loolu jàngatee si lu positif ak lu négatif si match bi vite fait rek waaw man lu positif moom ke gis naa ni ke même contre ki bu mag Sénégal dina mun a ak jafe-jafe yi dina mun a génn am ay occasion am jéem a football seulement que nekkul match bi yëpp la ko def mais gis naa équipe bu baax waaw loolu moom si 13 waaw 13 waaw Samba lu mu wax ba daanaka loolu laa wax de loolu moo ci gën a positif parce que dañoo gis ne léegi amatuñ complexe équipe bu mag et que néew nañ ci contexte yu yéeme yu graaw te man gis naa Sénégal boo xam ne proposé na jeu ñëw na jouer indi na fulla ak fayda après pas première minute yi donc loolu pour moi c'est très positif li négatif moom loolu la danoo war a teel a dugg ci match yi parce que mooy loolu quoi sinon da ngay sonal sa bopp. belle analyse yow négatif Seye kii wax na négatif yow non ma foog ni positif non positif la wax waaw du taa ke la négativité ke waaw nekkul resta continuo capito ok continuité bon man moom quoi comme ni ko Thérèse waaye de man genre lu positif moom mooy que genre match yi war nañ ko gën a def quoi match Angleterre bi match Brésil di jouer contre di xool suñu niveau bi quoi ak saa si mu màggee quoi loolu war nañ ko gën a def loolu c'est très très bien te beneen point bu positif boo xamante ni di défaite bi c'est vrai que am défaite la mun naa ni gars yi dañ koy jëlee point négatif mais man damay bëgg di xoolee point positif yi quoi lu ci ëpp te lii day tax ba ñu wàcc suñu bopp quoi maanaam ñu xambal quoi bi te man sax dal na ma quoi. pourtant on est humble de. on est maanaam non sérieux non mais Sénégal niveau yooyu la toll. déedéet mais man gëm naa ni Brésil bi mu joué waatoon retour. démb daam bu ma demee stade daam sama benn waay mu ñu doon waxtaan mu naan ma daa gis sama benn vidéo mu naan yow yaa nekk fii di wax naan Sénégal jël coupe du monde yow ko faire yooyu ma di ko yow yow xamoo yow lu ñu yor maanaam waaw ñu maanaam man damaa xam li ñu am moo tax man sama gëm-gëm laay wax suñ ko brandul kenn duñu ko defaral. non sérieux mais ñun man sama gëm-gëm laa demee ba léegi maa ngi wax. yow Ancelotti dañoo jox cër loolu rek doy na. kase Ancelotti bi nga xam ne. ça jamono Maldini la doon football. kañ la commencé entraîner Ancelotti kañ la commencé entraîner. football ba pare entraîner waaw football ba pare entraîner jamono Maldini. ñoo wax lu extraordinaire ci Sénégal. ci Sénégal kon ñun on est humble li fi nekk la ñuy wax. képp kay. ah côté négatif côté boobu loolu bii amul quoi. maanaam non loolu positif la ba tey maanaam ndax bon bu dee point négatif moom mooy li ñu doon wax sànq ci Pape Thiaw maanaam day jël ay responsabilité quoi maanaam yombul moom. mais ban di teel a génne kii te pourtant moom daanaka noonu def de xaw ma lu tax de mu
teel na def changement. bon à part Jackson boobu. Jackson ak Pathé Ciss Pathé Ciss ak keneen la woon aussi. non ñaar yi mais après ñeneen ñi après la ñuy ñëw. ay 81 minutes. Pathé moom ko see dugg wala. Pathé waaw. Pathé ak kii ñoo duggandoo. Jackson. non Jackson moo njëkk a dugg. même changement. 51 minutes la El Hadj dugg. Malick Diouf bu ko fàtte. ah El Hadj Malick dafa Diouf mel ni après. Pathé ak El Hadj ñoo duggandoo de. ak Jackson moo njëkk a dugg. Jackson moo njëkk a dugg 51 minutes. Jackson moo njëkk a dugg. place Pape Matar Sarr. loolu lay kii la man moom. ah non Ibrahima Mbaye moo dugg ak Pathé. Diouf ak Pathé waaw. waaw ñett waaw 3 la dugg teel na def changement yi de. bon Jackson ouais. après mu def. kon boog ci Serif moo kii yéex a dugg. line up bi kay laa war a Ouais. wax kon C'est responsabilité ci mais line teel up na bi def quoi changement. ci formation classement bi. so man moom ce qui est positif parce que man chaque jour su gars yi wax si li xew si biir. ah non man je pardon préfère- fàtte naa de négatif mooy suñ kii match consécutif waaw boobu moo war a nekk négatif ñu ngi gagné après ñu ñëw ante record bi quoi. record bi ñu raté waaw. Brésil break. xam nga bëggoon nañ egg 27. Argentine quoi. Ah, on était là woon mais ni mu fa egg mais rek record quoi. yooyu pour man amul Oui, njëriñ, ma- amul njëriñ, amul pour man amul njëriñ njëriñ. quoi. parce que li ëpp solo mais mooy jël. amical c'est vrai. mais li ëpp solo mooy jël quoi. mais foofu man laay waxee. man moom comme gars yu bëri suñuy analyser si côté si terrain man li may njëkk analyser mooy si biti psychologie et tout communication et tout. parce que man li ma gis naa joueurs yoo xam ne nii match bi dafa jeex c'était très triste affaire ñi Merci. nekkoon ñëpp gis nañ joueurs yi dañoo mer. ñoo gisoo yii jaay nanguñu sa wax pour ñu wax dañ leen mujjee forcé ku si nekk da nga gis ay ñoom Pape Gueye dañoo meroon am déception et que man loolu bëgg naa ko mooy jom bi quoi li ñuy wax dignité que ce soit mi match amical ak que lépp. li ma gën a neex ci ñoom mooy façon bu ñu communiquer. enseignement lañ jëlee ci match bi. loolu moo lay wane ne équipe màgg na. màgg na màgg quoi na, mais ñor gis na. naa équipe boo xam ne ni psychologiquement ils sont prêts prêts ils sont vraiment. prêts moo tax na gars yi gën a jàppaat am nañ lu rëy génération bi ñu bokk on doit écrire histoire et gëm naa ko man c'est li tax ma gëm ko mooy am nañ expérience bi mi ngi fi jeunesse bi mi ngi fi c'est loolu soo ko boolee rek moom la ñuy wax soo ko boolee day nekk benn mélange dañu naan kon suukar ak ndox day yomba naan quoi c'est am nañ loolu yëpp beneen bi nag mooy match bi dafa c'était intense comme final coupe du surtout monde première mi-temps bi. premier 5 minutes sama fit bi toogul maa ngi koy wax kii parce que kii daal kii mais yéen Ada bu xam fa saa yéen premier 5 minutes yi mais Samb stade bi ñu yow réeree saaga nag kii di saaga mu ne ko muy saaga Vinicius mu ne ko presque wàccal même kooku mu ne ko presque yow journaliste nga gars yi mais boobu mu woon a Dafa ma ñëw. saa yi. man bii nii ba tey nangulu ma ko. mais bii moo moom nangul waaw Bii nii daal lakkale saa mais yi. gars ma wax la non bii nii moom am na loo xam ne moom boo ko mënee moo ko fi daal indiscipliné non yéen foofu ngeen waxee. ah foofu ngeen waxee quoi coow bu amoon na Koulibaly. non pas Koulibaly même c'est match après, en général tu quoi. vois, match en général bi. man fu may jug si ko saaga feneen la la saaga man man feneen ma la xëcc ko na ko toogal presque nga yow télévision lay non wane billaay bii nii daa réew Non, non ba lu grand laa lay wax xoolal. mais man premier match Man xaw ma- c'était intense ah xaw ma noonu la nga gisee de mais man fi ma toogoon noonu. je te jure bii nii saa bu laalee bal ñëppay jóg. c'est ça gis nga kon barki yàlla man na ma ne kii am na bayra de bii nii day laa day dëgg bal. te gars yu ñëpp jug mais ni taxaw di xool bii c'est nii. militaire lay toog waaw. c'est bal bu mu dëgg occasion la tamit man nag 10 minutes dama doon tiit de saa bal bu mu téye ma tiit. premier 10 minutes 15 minutes yi dafa mel ne ñoo jël benn électrique teg ko sama xol bi laal kii match bi c'était intense comme coupe du monde mais stade ba muy riir yéen ngeen ko yéen. foo tollu dégg mais sa dof yi waxuma tey temps bi de bu nit ñi jigéen yëkkati seen loxo yi waaw. noonu. ah riir Oh là là. bi temps bi la oola bi oola bi voilà après ñu taal seen lampe yi flash ñoom yi. ñëpp. mais ñii nag Brésilien mais yi. mais l'ambiance était fou moom Non, vraiment match bi c'était moom dañ bien ko soxla c'est comme Ouais. Brésil match bi ak intensité bi ñu mu doon ñu 2-0 c'est ok waxuma ne c'est normal mais 2-0 baax na et que match yi suñ ko joué ak Te beneen mënoon a équipe gën a Afrique beneen kii équipe de. Afrique Sénégal da koy dóor lu bëri Non. c'est inchallah laf cat yàlla bu kenn blessé ñu dem léegi fu ñuy tëjee rek vite fait mooy match contre Bénin bi yow loo gis classement Kenya, loo gis- Kenya. Kenya du moins loo gis classement ñu def waaw gars yi de nee nañ comme coupe d'Afrique la ñuy def moom na ñëw def li nga xam ne moom la war a yóbbu. man nag Kenya man I don't know pour être honnête xaw ma de franchement parce que match la boo xamante ni si gëm naa ne loo mënti teg dañuy gagné. man si li ma xalaat quoi. definitely yeah waaw mais après tamit li gars yi wax tamit raisonnable na quoi comme que affaire yaa ngi ñëw nañ ko essayé xool li muy joxe teg ñi nga xam ni gëm na ni moo war a nekk 11 de départ am. comme que effectif bi lañ doon yeah après bu fekkee mënee nañ defoon nañ score bu fekkee nekk na. tey nañ match bi suñu loxo après ñu daal def changement yi ndaw may yeneen gars yi nañ testé Mamadou Sarr aussi parce que Pape Thiaw man damay ñëwaat ci loolu de Pape Thiaw ni muy joué nii comme kii bu la may jox si li ñu kii bi lay nekk foofu Koulibaly ak Niakhaté est-ce que gaaw nañ
Mamadou Sarr bu dee Koulibaly gaaw moom da koy gérer ndax numéro il a l'intelligence gérer. rek Non, ndax mais- il a l'intelligence ah léegi lu tax Premier League mu ñëw fi rek jàll. ah ah Premier League xam nga looloo fi nekk. daw. Koulibaly gaaw na de. mais Non. problème bi mooy dem Premier League taxawu bi de. moo ko sonaloon quoi Antoine par rapport ak yeneen défenseurs yi. parce que xam da nga ko doon couvrir lu bëri mi ngi mel ni Congo aussi gis nga gars yi dañu la ñëw rek di jaar lu fekkee ay. parce joueurs que yu latéral yi moom latéral yi su baaxee dina ko mën a Waaw, gérer mais soo amul latéral boo xam ne moom Non, day man bëgg a moom loolu génn. laa wax. loolu day sonn soo Koulibaly loo démb am na un bénéfice. contre Vinicius yu bëri. yu bëri non bëri kay. non foofu day jël bal bi génn na ci non foofu day jël bal bi xam nga lu tax intelligence bi nga wax day ñëw. mais bu fekkee yow man. maa ngi yow Gaaw bi la. vitesse ngay wax bu fekkee maa yow ñoo nekk ci milieu bi mu nekk Vinicius. vrai capitaine waaw. vrai capitaine gaan bu baax sànq sànq tey leader. suba rek. Oh, lan la leader. publier ci Instagram bi. gis dem lañ xool ko. Yeah. Fier d'être sénégalais. Yeah. parce que match bi pour man. le man gars gisoon soo toogee taxee ak moom gars yi da leen a metti. le gars leader la quoi. Non, vrai leader la moom. dafa humble. gars yi suñu nekkee si kaw day wàcc. ñëw tax ak gars yi Dañuy jël waxtaan temps jël temps non, wax pop. mais équipe bi macha allah. musuma def yeneen équipe yi mais équipe bi moom man dama gis ñoo xam peut-être su nekkoon man ñoom ñu am li ma am du ma mel ni ñoom quoi. mais quand ma yëgal leen dara nag gars yi Voilà. ñooñu kaas de gars yi nee nañ tiktokoo rek yooyu nuñ duggee woon ci hôtel ak yooyu gars yi ñooñu koy kaas waaw de. loolu après ñu tëj si. loolu war nañ ci mën a waaw, jël vite fait. après yow loo xalaat si match bii di ñëw lan lañu war a ci match teg. Kenya non ci man moom li ñu war a teg mooy joueurs yi nga xamante ne 100% ñëwuñu nga testé leen. waaw man d'accord foofu man loolu ñoo bokk man. man loolu laa wax. man loolu laay man loolu laa gis. parce que équipe type bi presque ñëpp xam nañ bal la. donc nañ teg joueurs yi nga xamante ne 100% nekk bokkuñu ci convocation yi nga may leen sens ñu wane lu ñu mën quoi. c'est ça c'est C'est ça ça. yow. c'est même chose ah waaye leen may chance joueurs yoo xamante ni amuñu beaucoup de minutage kon benn Cheikh Tidiane Sabaly yàgg naa ko di kaas ak moom Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye bon su duggee deuxième mi-temps du ma ne déet ah parce que première convocation mais Mamadou Sarr bëgg naa ko gis kii di Yehvan bon, Diouf bëgg naa ko gis trop. Yehvan Diouf waaw ndax moom tamit kii Chérif kenn entre Chérif Ndiaye ak Boulaye Dia benn rek. waaw benn contre rek Irlande. kenn entre Chérif Ndiaye wala Boulaye Chérif Dia Ndiaye pourquoi pas Chérif Ndiaye foog mu parte match bii di ñëw. ñu xool bon ay kenn entre ñoom ñaar quoi moom ak Non, Boulaye Dia même ci bi digg terrain bi quoi Pathé Ciss daa war a départ Pathé Ciss day départ. Pathé Ciss moom daa war a départ parce que mooy match bi. magal équipe bi pour man sa capitaine moo waral tax jour boobu. ak Ilaay Camara. ak Ilaay Camara voilà Ilaay Camara, foofu laa foo ñu bëggoon xool a ndax mën na il faut waaw daal remplacer 11 bi yëpp la Crépin. war a tas. non même pas 11 bi yëpp Note na bàyyi 4 wala 5 joueurs yoo Non. xamante ni 4 waaw lañ xam nga tey jii après- match yi bëriwul c'est lii du Ah? amaat. non mais xam naa Mais- fi ngay waxee mais na teg Ah, 11 surtout partie yi parce que gars yi mën nañ bañ a. non gars yi am na nu mu fa demee ñu jouer beneen match avant kii kan ba pare éviter leen blessure yi tamit. xam nga ay benn Waaw, loolu gën a tax. mën nga leen danga quoi Loolu tënkal gën a leen tax. blessure am nga tugal booy ñu testé leen tamit xool. soo xoolee France. ah kon naa yaakaar ni Mamadou Lamine Camara war na mën a kii Mamadou Lamine Camara. war na mën a bokk ci mën na jouer onze kay départ. waaye not parce que man gëw ma ngay indi joueur chaque jour c'est Ouais. doo ko jouer. mais Pape du def noonu sax. mais il Pape faut Sow que def jouer, noonu. waaw, il Non. faut que booy jouer. Aliou Cissé moo ko daan def. contre Kenya la après deuxième mi-temps nag mën nga génne 11 yu dugalaat sa yeneen 11 whatever. soo neexee Amical la de. loo xalaat si influenceurs yi ñu doon wax ne dañoo nekk si non hôtel. très indi- bien waaw Très bien, waaw. waaye non gars yi ñoo ko doon waxee de man dama doon indi rek gars yi nee nañ. Hmm. mooy loolu quoi nee nañ fédération bi neen liggéey ak yooyu affaire yi bëgguñ ko ak yooyu xam nga nag lu ñu doon wax noonu nee nañ daal mën ngeen cee indi ay leeral. ah man moom parce que nee nañ affaire da nga doon ñëw rek def n'importe quoi alors que peut-être ñoo xamuñu nan lay mbir yi di doxee donc moo leen ci mën a indi ay leeral loolu parce que ñoom li ñuy gis après dafa am benn image bu ñuy jël. c'est xam nga ça. alors que du loolu quoi. bon C'est ça. man de gis naa benn équipe boo fédération boo xam ne nii bon ay jàmbaar lañ quoi parce que c'est pas du tout facile nga organiser match extérieur ba pare tamit tey jii doo gis Sénégal yi jógee ay kilomètres dagg ay billets yu cher ñëw pour gis ci benn jour rek fay seen xaalis kooku nga koy xañ jour bi minimum war nga ko bàyyi am photo ak jour wala mu am benn signature parce que fédération farewul kenn mu ñëw fi daggalul kenn dara nit ñi ñoo dëlee seen ay billets yu cher plus de 500 000 600 000 juste pour assister soo suñ ñëwee bëgg a gis joueurs yi loolu war nañ leen ko may mais man li ma gis mooy depuis biñ fi ñëwee ba ñuy ñibbi kenn raxu leen ñoom kese soo xoolee premier jour man ak yow kese fa nekkoon ak Baros sa Baros sa dafa génnaat dem ñun tam biñ fa toogee tuuti dem deuxième jour pareil kenn ne fi bañ ñëwee nag suba la match bi veille match bi si la Sénégalais yu bëri sax xam hôtel bi gars yi surtout loolu. nekk veille match bi si la Veille Sénégalais match bi yëpp xam kay. jour bi Ouais. jour match bi fan la hôtel bi nekk de 1 ba pare ñu jógee France ñu jógee Sénégal ñëpp tam xam ko biñ ñëwee fekk joueurs yi ñëw nañ ba yëg
jour bi ñu ñëwee war a yéeg noonu gars yi sax ñëwee di leen filmer et tout ñaanay kii après jour yi dañoo yéeg seen hôtel parce que hôtel bi soo xasee dugg kenn du la gis. man loolu laa wax quoi parce que su li ma jot a comprendre su li ma jot a jàngat. jour boo gis c'est parce que daa amoon lu mbokkam la waroon a gis wala daa amoon waxtaan loolu la nduru. loolu la donc amutoon buggaan wala yéen lii di ko gars yi foogee. donc amutoon n'est-ce pas. gars yi xam nga dañ ciy yokk lu amul quoi. mais pourquoi moo tax ñu war a indi leeral. parce que defet daa am. defet su amee rek lu nekk la ñuy indi. loolu laa wax quoi kenn nekk foon. même affaire TikTok Pape Matar Sarr ak Ismaïla Sarr live yi waaw ku nekk ak yow ku ci saa ba pare li ma gën a bañ moo ñu naan Aliou Cissé jamono lii amutoon. non alors que gars yi nee nañ loolu sax amoon na waaw gars yi sax nee nañ amoon il na. faut gars yi comprendre. il faut que ñu bàyyi yéen nii quoi parce que man loolu laay bañ. loolu am na si équipe yëpp. parce que am na si équipe yëpp léegi jamono àdduna bi léegi noonu la mel presque. fii Angleterre la quoi nekkul yeneen dëkk yi. Londres la waaw fii Londres la. waaw xool bi kenn moom ko fu mu neex ñëw dugg fa. boo tax ma bëgg ngeen ñëw ngeen indi ay leeral équipe foofu. bi dafa rent. bu doon Sénégal sax nga ni waaw. su nekkoon Sénégal mën nañ tëj hôtel bi nekk kenn am fa. mais Londres mais fii hôtel la. ñëpp am droit dugg fa c'est gars yi bi ñu duggee ci suuf lañ nekk ci centre bi noonu joueurs yi nekk ci kaw. c'est pas que dañ doon waxtaan ak joueurs yi noonu jotaay. parce que joueurs dañoo humble am nañ droit. waaw ñu seen mbokk yi remettre leen ay ticket. sànq benn waay lu am solo la wax nee na gars yi sénégalais gën a xamal luñ bëgg. non bu ñu demoon ñu wax leen ñu photo jeune bëgg ñoo photo waaw ñu ne dañoo compliqué sécurité bu joueurs yi photo woowee ñu ne ñoo ñii accès bi daa bari laissez-passer bi daa bari luñ bëgg. joueur bu nekk ak nu mu mel. xam nga équipe bi ñun ñëpp a ko bokk am na ñoom ñu ngi Angleterre 10 ans am na ñoom ñu ngi Angleterre musuñu am chance dem seetaan équipe nationale wala gis joueurs yi yàlla may leen ñu indi joueurs yi nga xam ne 10 ans yi benn yoon lay am si at loolu bàyyi leen ñu jël photo bàyyi leen ñu enjoy loolu parce que après su jeex na suñ demee Coupe d'Afrique nag mën nañu organiser wu ne dañoo nekk si lël kenn ñu gis loolu il faut gars yi loolu joueurs yi sax daanaka noonu la ñuy doxalee on peut dire ñun nag ñoom xam nañ ko ñun ñu ngi remercier fédération bi parce que at least may nañu benn opportunité ñu am benn expérience ak kii di leen ñaan nit ñuy gën a soutenir waaw et tout après nag le reste bon te di gërëm à part fédération bi waaw Kara monsieur Kara moom c'était un jeu exceptionnel moom tamit grand buñ moins respecté quoi même joueurs yi tamit même joueurs yi macha allah man gisoon su ma si gisoon ku ma si fasal kanam wala ku ma si wan fii laay toog waxo comme ni ma ko doon yaaga defee mais gis naa gars yi ouvert koo laaj photo mu ñëw photo koo laaj waxtaan très disponible loo ko laaj mu wax même su la bëggul jox répondre en tant que journaliste sax dina ne lii ak lii jox la excuse et tout nga comprendre ñaxite benn responsable ku responsable ñaxite moom yàgg nañ ko gis moom bien et tout ñoom ñëpp daanaka ak Bakary tamit bu Sadio Mané grand bu baax merci beaucoup yow tamit gis nañu suñu médecin le grand non mais c'est dommage que mais maa ngi xaaraat fii nag de mu ñëwaat noonu neen ñëw di mu ne ma Sénégal rek mu ne ma kañ yi gisante mu ne ma Sénégal rek fii kay doon na sëkk fekk ma Coupe d'Afrique bi ma ne ma grave loolu la mu ne ma sedd neexul mais na bàyyi mu bëri stress mais ñu ngi koy sant bu baax moom tamit non moom tamit borom baax la quoi vraiment ñu ngi koy. Sadio Mané moom tamit jox nañu fi ay conseils lu mu xat-xat grand bu baax. oui kii tamit waaw Koulibaly xaw ma baax ñu ngi koy gis ou pas. Koulibaly ak Pape Matar suñ dajewaat nag bëgg naa ci yeneen jeux yëpp quoi maanaam signé maillot bi quoi. man Pathé Ciss première étoile bi. Pathé Ciss may na première étoile bi quand même. waaw Pathé Ciss may na ma moyen. wala deuxième étoile bi sax ba tey baax na. Pathé Ciss may na ma moyen bii di ñëw fii lañ koy taf ak Serif tamit mooy loolu. sans oublier tamit Amadou Meng bu KPR. ñoom fa la joueurs yi doon entraîner. war nañ dem ak moom sax def fa émission mooy KPR foofu noonu Amadou Meng peut-être tamit ñu ngi koy ñaanal moom tamit vite fait mu ñëw si suñu sélection bi fekk si équipe A bi. incha allah latéral droit. latéral droit bu baax a préciser. bu baax la ko baax tànk bu neex moom yëpp tamit nekkoon na capitaine sax espoir bi. so Amadou Meng ku jar a bàyyi xel dinañ leen ko indil benn jour ngeen waxtaan ak ngeen gis. moom ngi def performance yu rëy Samba yow looy wax ak lan mooy sa dernier kàddu. non man moom je vous remercie pour l'hospitalité et rien. di nga ñëwaat quoi di nga ñëwaat incha allah del ñëw sa kër gi sa kër la wala ñëw gis nañ xam-xam bi. te di la gërëm yow tamit ci sa teewaay ci sa temps moom. franchement merci beaucoup. yéen ñi dëkk Angleterre tamit ñu ngi leen woo. képp ku bëgg a ñëw. contact ñu nga ñëw fii kër gi la ñëpp ko moom surtout ñu jeunes yi nekk Angleterre yéen ñëpp les portes sont ouvertes ñëw leen ñu waxtaan ñëw leen ñu débat et tout yéen tamit ñu nekk Angleterre soxla publicité bi jàll et tout affaire yooyu parce que saa moom ñoo fi nekk yàlla loolu la def
affaire yi preuve la di ngeen gis ñu ngi teg seen bët ñëw la ñu defal leen pub yi surtout yéen ñiy def GP yéen ñiy togg yéen ñiy def ay yëre ay ñoom solal maag yooyu ñëpp ñu leen solal ñu publicité leen waaye nag bàyyi ma jël occasion Jasolma le 29 novembre incha allah na nga ñëpp teew quoi na ñëpp def teew moom suñu grand bu baax beneen yoon day fay pub non sama big bro la attention moom est-ce que gars yi dinañ ko nangu non c'est que attends moom li mu ma defal yëpp yow da ngay jàllale ay pub yow ay pub gratuit loolu amatul de ma jaaxal waaw keroog kapo bi ñu ko doon kaas de baax na keroog yéen ko doon kaas kapo bi ñu ko doon kaas de man noonu laa mel quoi maanaam non kii baara business ma loolu amul xarit mais c'est vrai business mais quand même prochaine fois xoolal gars yi dañ leen business amul xarit ñoo koy di dooral ay vidéo bis ba mu ñëw feeñ t'inquiète yow jaa suñu grand bu baax la sama grand bu baax la ñu ma defal yëpp moom festival bi kañ la sax le 29 novembre inchallah gars yi dañ ko tey quoi waa Sénégal France waa Amérique ñëppay ñëw donc yéen waa Angleterre préparé leen ko waa Londres waa yow gis nga hoodie yi mais hoodie yi est-ce que gis nga qualité hoodie yu non yow naa lay ne benn ci hoodie yi xam hoodie yu 10 waaw maanaam capuchon yu 10 mi ngi noonu 13 borom baat bu neex bi ñuy dégg borom analyse yu fort yi yéen ñi dégg TikTok xam naa amoo leen chance gis face mais mi ngi noonu yow loo wax non man comme ni ngeen ko waxee rek match expérience mën naa inoubliable ça a été top franchement ñun moom presque mën nañu wax ne am nañ ci ay jàngat mën nañ jaaree fii am ci yaa ma gën a xam parce que je pense que ne expérience la boo xam ne soxla woon nañ ko en tant que groupe en tant que page et que gëm naa ne aussi gars yi tamit ni ñëwee nii et tout man ni ma leen gisee vraiment j'étais satisfait quoi man lii dama koy bëgg a gis ci équipe rawatina équipe nationale et que dama gis ni ñoom ay joueurs la ñoo xamante ni si tamit xam nañ lu leen war xam nañ seen wareef et que ñun tamit ni ñuy xalaatee ni ñuy waxee ñoom noonu lañ xalaatee noonu la ñuy waxee et que dañ cee am conviction man foofu laa waxee et après man dama am yaakaar ci équipe bi quoi franchement man noonu moo tax c'est pas que dama exigeant wala dara mais démb gaañ bu encaissé première bii bi sama moral bi daa damm xooluma sax bii bi gaañ après tey laa koy soog a mën a suivre équipe nationale foofu la ma toll man ba léegi duguma TikTok deuxième bii bi moom parce que Afrique man lan moo metti Afrique dañoo am yaakaar Sénégal quoi waaw adduna bi yëpp am yaakaar Sénégal soo xoolee monde entier monde entier je te jure Sénégal chaque jour parce que gis nañ potentialité bi ñu am et que hope we will make it Inch'Allah coupe du monde bi tamit xaar leen ñu parce que su neexee yàlla bëgg nañ dem coupe d'Afrique bi tamit team bi dina dem même su amul accréditation sax gars yi dinañ dem dinañ couvrir dinañ def ay émission dinañ lépp dara du leen raw ñaanal leen ñu tamit coupe du monde bi on fait pareil comme li may wax rek waa Angleterre laay commencer parce que ku si nekk rek sa mbokk ngay njëkkee quoi balaa yéen a siy jàpp après ñeneen ñi suñ ñëwee plus lay doon Sénégal suñ ñëwee plus lay doon gars yi kër gi seen kër la kon ñoo fi nekkoon di leen tàggu ba beneen yoon beneen émission si yeneen bagage yu bees Premier League Ligue italien les 5 grands championnats NBA ba léegi waxaguñ ci NBA bi surtout lamb ñëwaat na bu léegi Ada Fass dina fi ñëw ak Eumeu Sène le 19 dinañ ko couvrir ak yeneen ak yeneen kon gars yi ñu wax lépp quoi xaar leen aca wasalaam yéen a ko am Ay woma